bi Lat Joor ñëwee ci Serigne Touba daal di waxtaan ak moom te ko gis naa ne ku sell nga ku maanu nga ku ragal yàlla nga te it xol bu sell bu laab nga am amoo yéene bu ñaaw ci kenn da koy waxal da koy waxal rek ngir yàlla li nga yéene sa bopp itam nga yéene ñëpp te yow rek laa gis ku mel noonu ci jamono bii moo tax damaa am problème nangam ak nangam li ma tubaab bi sonalee am ak man jafe-jafe ma dem ba am ci njàqare daw dem Saalum googu dama faa néew doole lool ndax saxit ba moo fa amu fa doole te itamit jamono boobu may nekk Saalum nag ña ma àndaloon ñi sama waa kër dañu maa woo ànd ak sàmbaloobe daanaka ñu néew ci sama njaboot ñoo xam ne ay gor lañ ñoom rek laa fi desee bi mu waxee loolu nag Serigne Touba daal di koy xamal ne ko ku àdduna woon ginnaaw day li gën ci yow mooy nga war àdduna ginnaaw bu la àdduna wanee ginnaaw danga koy woon ginnaaw tey tamit nag nguur gu bees gi ma fi gis nii njortuuma ne di nga leen mënal dara ndax doole ju rëy la ñu am ak kàttan jàpp naa ne yàlla rek mooy mën ci ñoom dara li gën nag ba gën a gën te gën a noppale ci yow te gën a nekk noflaay ci yow mooy nga def li sa mbokk mii def mooy Ibrahima Koddu Diop nga ñëw jébbalu wàccandiku jox sa bopp yàlla bu boobaa de maa ngi lay giñal ne di nga am jàmmi àdduna ak jàmmi àllaxira bi mu waxee loolu Lat Joor daal di koy rafetlu ne ko yàlla xam na ne li ngay wax lépp laa gëm xam naa ne dëgg ju wër ngay wax loo xam ne amul benn sikki sàkk te xam naa ne li ngay wax itam moo gën ci man waaye nag du dagan ci buur bu mel ni man ñaaw na ci buur bu mel ni man may wàccandiku àdduna ak fi ma jaar yépp li ma gis daal comme xalaat mooy yow moom yàlla rek a la ñor te ci yoonu yàlla nga jëm léegi du ma waxtaan ak yow mukk ci dul mbirum yàlla rek ci lay waxtaan ak yow ci sama mbirum diina ak ci sama mbirum ëllëg yowmal xiyaam ak lépp loo xam ne jaaxal na ma ci sama diina rek dinaa ñëw di ci waxtaan ak yow li ci des nag moom mën naa ko lijjantil sama bopp ci noonu nag mu daal di sakku ci sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga jox ma wirde bu may wirde ak ñaan bu may ñaan ba noppi bëgg nga jox ma mbubu moo xam ne sa mbubu bopp la booy sol ngir ëllëg sama faatoo ñu mën ma ko dencaale bëgg naa itam sama faatoo nga di ma ñaanal te bu ma fàtte mukk bi mu waxee loolu sëriñ bi daal di koy jox benn téere ci téere yi mu taalifoon boo xam ne istixfaar la ngir mu di ko jàng wax ne murit dëgg boo xam ne gis nga ko muy murit dëgg képp ku mu gis rek day jàpp ne kooku moo ko gën ba tax na da koy nangoo liggéeyal nangoo yëkkati lu baax defal ko ko ngir xol bu set bi nekk ci moom ak woyof gi nekk ci moom loolu nag bokk na ci yoonu tarbiya bi sëriñ bi doon yaree murit yi àndoon ak moom ci noonu nag sëriñ bi continuer nekk ci loolu amul benn jafe-jafe noonu benn xew-xew ak benn coow amul ci mbooloo mi sëriñ bi continuer di yar ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem ak ñi nga xam ne ñooy murit yi ànd ak moom ab diir lañ ci teg nag benn rakk Lat Joor bu ñuy wax Ibrahima Koddu Diop daal di ñëw jébbalu ci sëñ bi loolu nag nekk doole ju mag ci kaw ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi ànd ak sëñ bi waaye indi fa coow lu rëy diggante sëñ bi ak Lat Joor ndax Ibrahima Koddu Diop moomu kenn la ci mbooloo mi nga xam ne ñoo jegee Lat Joor te kenn la ci ñi mën a nekk buur foofa ca Kajoor kenn la ci ñi nga xam ne boroomi alal lañ alal ju bari la am ci xare bi nga xam ne mooy xare Samba Sadio alal ju bari la ci Ibrahima Koddu Diop am te tamit moom Ibrahima Koddu Diop moomu nekk nag ñi nga xam ne ñoo jege woon Lat Joor loolu daan ko jàppale ci wàllu xare ak yu bëree bari moom Ibrahima Koddu Diop moom moo ñëw jébbalu ci ki nga xam ne mooy ku tedd ki Cheikhul Khadim waaye ba muy jébbalu nag lam andi woon ci alal yëpp te jëlee woon ko ci xare ba mooy ay jaam ak alal lépp sëñ bi daf ko wax ne ko na nga ko delloowaat ndax daganul ngir nga jël ko loola nag indi coow lu rëy ndax xare ba nii la demee woon sëriñ bi ñuy wax Ahmadou Cheikh Ba moo jógee woon Fuuta daal di ñëw déclarer guerre ci seen kaw moom Ahmadou Cheikh Ba boobu moo déclaré woon guerre ki nga xam ne mooy Lat Joor guerre boobu nag moo ngi amee woon ci penku Njàmbur diggante Njàmbur ak Jolof diggante Lat Joor ak Ahmadou Cheikh Ba jamono yooyu tubaab yi jàppale woon nañ Lat Joor ndax boobu déggoo nañu ak moom te itamit neexoo woon nañ ak tubaab yi Lat Joor daal di xeex ak sëriñ boobu di Ahmadou Cheikh Ba daal di koy gañee daal di koy rey
ba noppi ak njabootam mu jàpp leen li nga xam ne mooy jaam jàpp ci ñu bëri jaam ak alal ju bëree bëri Ibrahima Koddu Jóob nag ci la amee woon alal ju bëri jooju mu am waaye moom Lat Joor bi mu jàppee jaam yi nga xam ne jaam yëpp ci doomu réew mi lañ boo xool diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor rek la te ñoom ñëpp ay jullit lañ ba mu ñëwee dafa laaj borom xam-xam yi ne leen ndax jaam yi ma jàpp dagan na ndax alal ji ma jàpp ci xare bi dagan na am ñenn ci borom xam-xam yi ñu ko dëggalal ne ko loolu dagan na ndax Amadou Cheikh Ba dégg nañ ñu ne daf doon woote ak nubuwa maanaam doon wax ne yonantu la te ku wax ne yonantu nga rek da ngaa widdi te dañ laa war a rey kon kooku alalam dagan na ak njabootam itam dagan nañ ngir nga jàpp leen jaam waaye nag wax jooju nekk na wax joo xam ne wéerul ndax li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ Amadou Cheikh Ba nekkul woon doon woote nubuwa maanaam musul wax ne ab yonantu la moom daal dafa ñëwoon rek déclaré guerre diggante Lat Joor ak moom diggante Njàmbur ak fi nga xam ne mooy Jolof muy xeexu xare Samba Sadio waaye nag li nga xam ne moom la ñuy wax ne dafa woote woon ne ab yonantu la loolu wax la joo xam ne wérul kon yoon mayul Lat Joor mu dajale ñi nga xam ne ñooy njabootam gi def leen jaam ba noppi daal di jël alalam wute googu ci amoon nag moo waral bi nga xamee ne rakku Lat Joor bi nga xam ne mooy Ibrahima Koddu Jóob ñëw na jébbalu ci ku tedd ki Cheikhul Khadim indaale alal jooja mu yor. jamono bi Ibrahima Koddu Jóob di jébbalu ci ku tedd ki Cheikhul Khadim jamono boobu li ko Cheikhul Khadim digaloon mooy li nga amoon ci alal ci xare boobu yëpp na nga ko delloowaat ndax dara daganu ci du jaami du alal ji ci noonu Ibrahima Koddu Jóob daal di set wicci ci alal jooju nga xam ne moom lañ amoon ca xare Samba Sadio loolu nag tax na Lat Joor daal di mer lool bi Lat Joor meree tamit daggi Lat Joor yi sàkku ci moom na ko fexeel nag nga woolu ki nga xam ne mooy sa mbokk di Ibrahima Koddu Jóob daggi Lat Joor yi nag fexe ba man ni Ibrahima Koddu Jóob ba andi ko ci Lat Joor bi ko Lat Joor wooloo mu ñëw mu laaj ko ne ko waaw ana yow lan moo waral nga sukk ci ndabal teraanga yow ak say morom nga jékki-jékki rek daal dina wër met jug wan ko ginnaaw yematoo ci wan gi nga ko wan ginnaaw waaye dangaa tibb suuf sotti ko ci Ibrahima Koddu Jóob daal di koy tontu ne ko waaw damaa nekkoon ci ndabal teraanga di lekk man ak samay morom waaye damaa jékki-jékki rek weñ sërëx ma maanaam ma coroxaan daal dina bëri suuf si daal di sotteeku ci seen kaw waaye jubluwuma ko ci te Ibrahima Koddu Jóob nag li mu bëgg a wax mooy dafa jékki-jékki rek leeru ngëm dugg ci xolam te leeru ngëm bu la xasee dugg leeru gëm yàlla bu la xasee dugg lu baax rek ngay mën a def te it faw rek di nga dem ci yoonu njub ci noonu nag Lat Joor daal di koy bàyyi mu dellu fa nga xam ne fa la jógee woon mooy ca sëriñ bi di tarbiya nekk taalibi sëriñ bi waaye ànd ak loolu yëpp nag teewul dagg yi ñoom ñoo ngi wéy di soññ Lat Joor ngir mu woolu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag comme woolu na rakkam léegi na woolu sëriñ bi moom laaj ko lan moo waral mu firi li nga xam ne mag ñi firi woon nañ ko wax ne alal ji dagan na moom sëriñ bi mu araamal li nga xam ne mooy alal ji daganulu ko loolu nag tax na dag yi ñoom sàkk woon ci Lat Joor ngir mu woolu sëriñ bi waaye Lat Joor nag moom moo ngi bind bataaxal sëriñ bi di ko woolu waaye nag lépp ci dal la koy woolu ak ñeewanta bugg la yee fit na digganteem ak sëriñ bi day neexlante ak moom di bind bataaxal di ko woolu ci ak dal ak nooyal waaye sëriñ bi nag moom saa bu Lat Joor yónnee ndaw moom itamit day yónniwaat ndaw ci moom saa bu Lat Joor bindee bataaxal mu bind bataaxal tontu ko jox ko ngànt xamal ko ne ko du jamono bii laa mën a ñëw bi mu demee ba yàgg nag sëriñ bi daal di bind leetar Lat Joor leetar bu mujj daal di koy xamal ne ko damay rus malaaka yàlla yi di ma seen may dox jëm ci beneen buur bu dul yàlla jëlee nañ ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu wax ne taalibe bu ñuy wax sëriñ Adama Sall bokkoon ci taalibe yi njëkkoon a jébbalu ci waa Jolof moom moo yóbbu woon leetar bi mujj ci diggante sëriñ bi ak Lat Joor te leetar bi sëriñ bi moo ngi ci bind ne Muhammad ibnu Maslama radiyallahu anhu wax na ne boroom xam-xam bu dem ci buntu kër buur day mel ni weñ bu taxaw ci ay ginnaaw kër maanaam weñ bu taxaw ci ay cabinet bi leetar bi agsee ci Lat Joor nag Lat Joor daal di koy jox Xaadima Jaxate Kala te moom Xaadima Jaxate Kala moomu moo daan àtte foofu te it moo daan firi leetar yi wax nañ ne sax moom Xaadima Jaxate Kala moomu moo firi woon àtte boobu nga xam ne mooy alal ji jóge woon ci xare Samba Sadio moom moo waxoon ne dagan na te sëriñ bi waxoon ne daganul ba mu indi woon coow
moom Xaadima Jaxate Kala nag bi mu jotee ci lettre bi dafa tiit daal di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi la raji'un. bi mu waxee loolu nag Lat Joor daal di laaj Xaadima Jaxate Kala ne ko waaw ana lan moo xew. Xaadi daal di koy garaawal mu ne ko maa ngi lay ñaan nga wax ma lan moo xew. ci noonu Xaadima Jaxate Kala daal di koy nettalil ne ko dafa bind ci lettre bi ne weñ bu taxaw ci cabinet moom lay méngale ak borom xam-xam bu nekk ci buntu kër buur yi lii kay man la concerné. bi mu waxee loolu Lat Joor ne ko lii kay du sa yitte sama yitte la man mi la gën a concerné ndax yow yaay weñ wi waaye man maay la ci des. Lat Joor daal di laaj Xaadima Jaxate Kala ne ko waaw Ahmadou Bamba mii moom léegi lan lañ ko war a def. Xaadima Jaxate Kala daal di koy tontu ne ko waaw Ahmadou Bamba mii li ma gis mooy nañ ko bàyyi fexeel nga bàyyi ko bu ko def dara tooga rek di ko seetaan ndax boo jéemee notanteeg moom jéem a xeex ak moom mën na laa gañe te bu la gañee ndam lu rëy lay denc ci moom turam day siiw ba faaw ndax maa gañe Lat Joor moom ndam gënu ko rëy mu ne waaye nag yow mii nga xam ne yow la gañe nag yow yaay torox ba faaw daal di suufe ba faaw kon li ma gis mooy nga jéem koo bàyyi bañ a songanteeg moom te jàpp naa ne jamono bii bu ngeen songantee dana la gañe ndax ñi ànd ak moom seen pas-pas dafa rëy ci moom lool. Lat Joor ne ko kon Ahmadou Bamba mii nañ ko jàppee comme pàkk boo xam ne dafa nekk ci sa biir tool nga xam ne mënu laa saxal dara te it mënoo koo rëjji ngir bàyyi ko te it du sax waaye doo ko mën a génnee ci tool bi nañ ko jàppee noonu rek. ci noonu nag bi ñu demee ab diir nag benn bis Xaadi ànd ak Lat Joor daal di ñëw ci benn dëkk boo xam ne sorewul dara ak fi sëñ bi nekk dëkk boo xam ne moom ak fi sëñ bi nekk sorewul bi sëñ bi yëgee na nag Xaadi ak Lat Joor ñëw nañ ci wetu dëkk bi sëñ bi am mbégte lool ngir siyaara ki nga xam ne mooy Xaadi ngir jox ko li nga xam ne mooy kóllëre gi nag ngir ñaari mbir la mbir bu njëkk bi mooy li boroom xam-xam yi di wax ne ku la xamal benn araf sa sëriñ la te mënoo koo fay te sëñ bi am na lu mu jàngee ci Xaadi tuuti ci xam-xamu naxwu lu mu jote woon a jàngee ci moom. beneen bi tamit Xaadi dafa nekkoon wëllëre papaam Mamoor Anta Sali te tamit jokku kóllëre koo xam ne sa kóllëre papa la woon bokk na ci àq yi nga xam ne war na doom ak way jur loolu nag taxoon na sëñ bi jug ngir dem seeti ci ki nga xam ne mooy Xaadima Jaxate Kala. bi sëriñ bi ñëwee nag daal di nuyu Xaadi daal di koy ziyaara nuyu ki nga xam ne mooy Lat Joor ba noppi daal di toog ci wetu laltaay bi laltaay gi ñu laloon sëñ bi moom toogu ci daf leen a wormaal toog ci suufu laltaay gi toog ab diir nag waxut defut dara ba mu yàgg nag daal di tàggatoo daal di ne ko Xaadi maa ngi delluwaat dama fay ñëwoon rek doon la ziyaara te loolu lim ci jublu mooy Lat Joor xam ne sëñ bi tax ko woon a jug maanaam Lat Joor xamee na ci ne sëñ bi moom tax ko woon a jug Xaadi moo ko taxoon a jug waaye nag Lat Joor daal di wax Xaadi ne ko waaw ah mbir moom ñu doon firilu te sëñ bi firi woon ko nañ ci wax ak moom ndax kat la nga dagaloon moom daf koo araamal te sàkku nañ ci moom ab jotaay mënuñ ko woon a am tey nag jotaay baa ngi nii nañ wax ak moom. Xaadi ne ko waaw bëggoon naa nga jox ma ay leeral ci fatwa boobu nga xam ne firi woon nga ko te man ma firi woon ko lu ko jiitu ndax Ahmadou Cheikhou Ba dafa ñëwoon woote ak nubuwa ne moom ab yonantu la kon dafa murtat te tamit dafa tuumaal yàlla kon kooku deretam dagan na alalam yi tamit dagan na ngir ñu lekk ko. bi mu waxee loolu nag ngir sëñ bi tontu ko jamono boobu sëñ baa ngi ne call mbooloo mi yëpp daal di ne call kenn waxul ab diir sëñ bi daal di ne ko ndax da ngaa wax ngir ma tontu la mu ne ko waaw man kay bi may wax damaa bëggoon ko tontu moom moo tax ma wax. bi mu waxee sëñ bi daal di ne ko ndax am naa ndigalu tontu la mu ne ko waaw am nga ndigalu tontu ma kay. sëñ bi ne ko kan mooy sa seede ne Ahmadou Cheikhou Ba daf doon woote ak nubuwa mu ne ko waa Kajoor mu ne ko waa Kajoor bi nga xam ne ñooy ay première noonam ñooy noonam yi gën a mag ñooy xeex ak moom guddeeg bëccëg xare bi sax ci ñoom la soxali ko kon est-ce que ñoom mën nañ seede ci ñoom. Xaadi ne ko waa Samba Sadio ñoo wax loolu fa xare bi amee woon mu ne ko waa Samba Sadio nga xam ne kuréel yi dañ leen ñëwee penku ak soowu kuréel bu nekk jugee penku ñuy jugee soowu xeex bi ñëw ci seen kaw te yëguñu ñooñu nga xam ne xamuñu sax bis bi xeex bi di am yëguñu ko dañoo jékki-jékki rek gis xeex bi ci seen kaw ñooñu kan moo leen war a xamal ne Ahmadou Cheikhou Ba daf doon woote ak nubuwa bi waxee loolu nag Xaadi ne call
mbooloo mi yëpp ne kenn waxul ab diir nag bu yàgg lool ginnaaw bi nag Xadi daal dina ko sama doom dañu laa tegtal buur bi nga jiituñu fa kon nag maa ngi lay ndokkeel foofu nag ñu tàggatoo foofu la jotaay ba tasee foofu la pënd ba wuree ku nekk dellu ca la nga nekkoon. nettali nañ ne bi jotaay boobu jeexee Lat Joor bëgg-bëggam yépp ak xemmeemteefam yépp ak li ko xolam doon may mooy mu songu sëñ bi xeex ak moom not ko ndax li nga xam ne am na ci jotaay boobu lépp dafa gis ne daal dara neexu ko ci ba tax na amoon na ak mer goo xam ne teeloo na ko sëñ bi ci jamono boobu ba taxoon yéene mooy songu sëñ bi jéem a dal ci kawam waaye jamono yooyu nag beneen jafe-jafe daa ñëwaat ci kaw Lat Joor ndax digganteem ak tubaab yi dafa naqari lool ndax tubaab yi kat ñoo ko doon jàppale ba ni mu gañee ki nga xam ne mooy Maajoojo jamono bi muy jógee Saalum tubaab yee ko faloon kon tubaab yooyu la Lat Joor amal jafe-jafe loolu nag nekk njàqare ak tiis ci moom ak itam naqar xol ba tax na mbirum sëñ bi sax yitteelatu ko léegi nag am na beneen mbir mu nekkaat problème am mu nekkaat ci kawam jamono yooyu nag sëñ bi moom ay mbiram day gën di yokku di gën di màgg mbooloo mi di jógee fu nekk di ñëw ci moom dëddu àdduna jublu ko ndax ñi àndoon ak moom ku ci nekk pas-pas bu rëy lay ñëwee waaye àdduna du ko yëkkati Lat Joor itam problème am di gën a yokk di gën a dolleeku digganteem ak tubaab yi mu dem ba mënatu koo dékku ci la nag gàddaayee delluwaat Saalum yoonu ñaareel bi nag mu gàddaayaat dem Saalum bokkul ak gàddaay bu njëkk ba nga xam ne Maajoojo moo ko dàqoon ci jamonoy Maba bokkul ak boobu bii nag moom bi mu demee ba nekk buur Kajoor ab diir bi problème yi bare ci la ñëwaat Saalum ba muy dem Saalum nag moo ngi ànd ak mbooloo mu takku lenn ci ak njabootam ak ay surgaam ba ci sax ñi nga xam ne ñoom ñooy ay dagam mbooloo mu takku lool bi Lat Joor àggee fa nga xam ne nag mooy Saalum amu fa kenn ku dul Sayid Ba di doomu Malick Ba ñu gën ko xam ci Maba Jaxu Ba moom Sayid Ba di doomu Maba moom rek la fa am te booba Sayid Ba amul doole noonu Saalum doonte ne doomu Maba la te Maba itam moo nekkoon kilifa ak Saalum waaye li waral moom Sayid Ba amu fa doole mooy taalibe Maba bi gënoon a mag ñu koy wax Baraan Siise moom dafa won ki nga xam ne mooy Sayid Ba ginnaaw daal di ber yoonu boppam moom Baraan Siise nag mbooloo mu takku ñoo ànd ak moom ca Saalum lu ëpp ci waa Saalum moom la ñu àndal loolu nag taxoon na Sayid Ba xawoon na néew doole waaye Sayid Ba boobu moom la Lat Joor jaayanteloon ginnaaw bi Maba faatoo Sayid Ba boobu ba mooy taawu Maba Jaxu Ba te seen nekku Saalum googu day xat ci ñoom lool ndax ñoom tàmmuñu bu ñu nekkee ci benn suuf ñu interdit leen côté bi ngeen di jaar côté bi di ngeen fa jaar te fa nga xam ne moom la Sayid Ba moom foofu rek lañ am ndogal waaye fa nga xam ne nag moomu ko amuñu fa ndogal te loolu day xat ci ñoom lool loolu nag taxoon na Lat Joor ak ñi mu àndal xatoon Saalum loolu ñu xat fa lool amuñu fa ak yaatu amuñu fa tamit ak firi loolu nag demoon na ba mbooloo mi ànd nag Lat Joor defoon ñaari xaaj benn xaaj bi xamal ko ne ko faw rek ñu jéem a muñ te des Saalum beneen xaaj bi xamal ko ne ko faw ñu jéem a dellu fa nga xam ne moom mooy Kajoor donte dañuy xeex ak tubaab yi not leen faw ñu jéem a dellu waaye Lat Joor nag nangul woon xalaat boobu nangu ko woon benn yoon ndax xam na ne bu xeexoon ak tubaab yi mën naa am tubaab yi gañe ko ci noonu nag Lat Joor way di nekk ca Saalum ànd ak xat lool xat na fa lool ndax suuf su xat lañu nekk moom ak ka nga xam ne mooy Sayid Ba di doomu Maba Jaxu Ba Lat Joor nekk fa ci jamono boo xam ne nekk na loo xam ne gënalu ko woon mbooloo mi àndoon ak moom itam xatoon fa lool waaye nag bi ñu demee ab diir nag lu ëpp ci mbooloo mi àndoon ak moom daal di koy war ànd ak gerbaatam bi nga xam ne mooy Sàmba Lawbe ñu daw dem fa nga xam ne mooy Kajoor ba ñu dawee dellu Kajoor dem négocier ak tubaab yi jàmm sante ak ñoom tubaab bi daal di fal ki nga xam ne mooy Sàmba Lawbe nekk buuru Kajoor Lat Joor nag loolu naqari ko lool taxoon na ku mu xool rek du gis mu ànd ak moom gisul kenn ku ànd ak moom àdduna tamit naqari ci moom métti ci moom ci buur bu mel ni Lat Joor taxoon na nag mu doon xool ba nit la war a dem ci moom ngir mu gindi ko teg ko ci yoon waaye bu xoolee ñëpp du kenn du ko doy ndax ku mu xool dina gis ne ak parparloo day nekk ci moom wala muy wax di xool intérêt wala muy wax ngir soo ko joxee sa
information ëllëg moo mën laa siiwal naan ñëw Lat Joor bi muy ñëw ci man di ma jooytu ay problème am nga xam ne daal amul ci confiance ci kenn xelam may ko kenn ku dul Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne gis na ci moom ak sell gis na ci moom ak ragal yàlla ak maanu amul farfarloo ñëpp ñoo yem ci moom ngir jëmmi yàlla te yàlla tax ci noonu nag Lat Joor daal di ñëw ci Sëriñ Tuubaa foofa mu nekk ngir waxtaan ak moom. bi Lat Joor ñëwee ci Sëriñ Tuubaa daal di waxtaan ak moom te ko gis naa ne ku sell nga ku maanu nga ku ragal yàlla nga te it xol bu sell bu laab nga am amoo yéene bu ñaaw ci kenn da koy waxal rek ngir yàlla li nga yéene sa bopp itam nga yéene ñëpp te yow rek laa gis ku mel noonu ci jamono bii moo tax damaa am problème nangam ak nangam bi ma tubaab bi sonalee am ak man jafe-jafe ma dem ba am ci njàqare daw dem Saalum googu dama faa néew doole lool ndax saxit ba moo fa amu fa doole te itamit jamono boobu may nekk Saalum nag ña ma àndaloon ñi sama waa kër dañu maa woo ànd ak Samba Laobé daanaka ñu néew ci sama njaboot ñoo xam ne ay gor lañ ñoom rek laa fi desee bi mu waxee loolu nag Sëriñ Tuubaa daal di koy xamal ne ko ku àdduna woon ginnaaw day li gën ci yow mooy nga war àdduna ginnaaw bu la àdduna wanee ginnaaw danga koy won ginnaaw tey tamit nag nguur gu bees gi ma fi gis nii njortuuma ne di leen mënal dara ndax doole ju rëy la ñu am ak kàttan jàpp naa ne yàlla rek mooy mën ci ñoom dara li gën nag ba gën a gën te gën a noppale ci yow te gën a nekk noflaay ci yow mooy nga def li sa mbokk mii def mooy Ibrahima Koddu Jóob nga ñëw jébbalu waccandiku jox sa bopp yàlla bu boobaa de maa ngi lay giñal ne di nga am jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira bi mu waxee loolu Lat Joor daal di koy rafetlu ne ko yàlla xam na ne li ngay wax lépp laa gëm xam naa ne dëgg ju wër ngay wax loo xam ne amul benn sikki sàkk te xam naa ne li ngay wax itam moo gën ci man waaye nag du dagan ci buur bu mel ni man ñaaw na ci buur bu mel ni man may waccandiku àdduna ak fi ma jaar yépp li ma gis daal comme xalaat mooy yow moom yàlla rek a la ñor te ci yoonu yàlla nga jëm léegi du ma waxtaan ak yow mukk ci lu mbirum yàlla rek ci lay waxtaan ak yow ci sama mbirum diina ak ci sama mbirum ëllëg yowmal xiyaam ak lépp loo xam ne jaaxal na ma ci sama diina rek dinaa ñëw di ci waxtaan ak yow li ci des nag moom mën naa ko lijjantil sama bopp ci noonu nag mu daal di sakku ci sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga jox ma wirde bu may wirde ak ñaan bu may ñaan ba noppi bëgg nga jox ma mbubu moo xam ne sa mbubu bopp la booy sol ngir ëllëg sama faatoo ñu mën ma ko dencaale bëgg naa itam sama faatoo nga di ma ñaanal te bu ma fàtte mukk bi mu waxee loolu sëriñ bi daal di koy jox benn téere ci téere yi mu taalifoon boo xam ne istixfaar la ngir mu di ko jàng ci noonu itam sëriñ bi daal di génne mbubu boppam daal di koy jox ci noonu la tàggatoo ak Lat Joor bi Lat Joor delloo nag jamono yooyu tubaab yaa ngi koy wër ànd ak mbooloo bu bari ci buuru réew mi léegi nag tubaab yi am nañ doole ndax buur yu bari ci dëkk bi ci réew mi dañoo mujjoon ànd ak ñoom te tubaab yi boobu seen yitte mooy fexe ba éliminer Lat Joor comme ñàkk déggoo am na seen diggante noonu lañu wëree Lat Joor ba gis ko fi mu nekk daal di koy songu xeex ak moom xeex bu tàng jër li Lat Joor di néew mbooloo teewul ak jàmbaarte gu mag feeñ na ci diggante boog tubaab yi mu xeex ak ñoom rey ci ñoom lu bare waaye ab diir rek ñoom ñu dem ba ñu ko doon dar jeex amatul kenn koo xam ne mën naa dar Lat Joor nga xam ne moom kenn moo ci des tubaab yi sotoo ko xecc yi ak fett yi di ko ñëwee fu nekk ak bali fetal yi noonu la ñu reyee ki nga xam ne mooy Lat Joor waaye bi muy faatu dafa jublu penku fi mu tëdd ci kaw fas bi ngir yéene gi mu yéene woon jihaad ndax dee ci li nga xam ne mooy ak shahid nekk ku texe moom Lat Joor noonu la faatoo yàlla na suñu borom dolli yërmandeem te dolli njëggalam ci barke sëriñam boobu di ku tedd ki Cheikhul Xadim bàyyi ak Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi di borom Daaru Rahman ginnaaw bu Lat Joor buuru Kajoor boobu génne àdduna ginnaaw boo xamee ne ñëw na dénk boppam sëriñ bi ba noppi xeex ak tubaab yi gañu ko mu daal di faatu ginnaaw boobu nag sëriñ bi moom ma nga woy di nekk ca lam nekkoon woy di woote li nga xam ne mooy ximma gi ko sunu borom déyal ngir mu woo ci murit yi ngir ñu fekk si ko ci loolu muy yar ay jikko ak defar ay jikko muy tarbiya
nit ki su ñëwee bëgg àgg ci yàlla nit ki su ñëwee bëgg neexoo digganteem ak boroomam nit ki su ñëwee ngir bëgg a mucc su boobaa na ngay def mooy da ngay fexe xool jàngoro ji ne ci moom. su dee ku bëgg lekk la nga fexe di ko wóorloo su dee ku tayal la nga di ko liggéeyloo su dee koo xam ne dafa rëy la nga di ko maajalloo wala nga fexe tàggat ko ba mu yem ak mbooloo mépp képp ku mu gis jàpp ne gënul kenn ñëpp ñoo tolloo. jamono yooyu sëñ bi doon def li nga xam ne mooy yar ay jikko fekkoon ne jikko yi yàqu lool ci wàllu rëy bari fi lool tayal bari fi li nga xam ne itam mooy bàyyee di ko bari fi lool sëriñ bi fexe woon ba dajale taalibe yi defar seeni jikko ba sos ci société boo xam ne nit yu am différent lañ ak nit yi nga xam ne ñoom lañuy baaxoo gis ci réew mi li nga xam ne mooy ak ndamoo ci wàllu askan ak ndamoo ci wàllu xam-xam dafi daal di jeex takk da nga gis ku géeju lool ci xam-xam jàmbaare lool lépp lu nit ku baax di am mu am ko waaye da nga gis tey woyof lool sëriñ bi nag noonu la doon defaree jikko yi di yar jikko yi mbooloo mi àndoon ak moom nag ci jamono boobu ñaari xaaj la ko defoon benn xaaj bi mooy ñu ñëwoon di siyaara si nga xam ne dañuy ñëw rek seet si ko ngir am lu ñuy sàkku ci moom ab yiw ay fan lañ fay am la ñuy sàkku ci moom buñ ko amee dañuy delluwaat beneen xaaj bi nag mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy ñëw bàyyeendiku joxe seen bopp ànd ak moom ñooñu nag sëñ bi daf leen di xaaj ñoom ñaari xaaj benn xaaj bi mu féetale leen wàllu liggéey bi ak tarbiya bi ak di jëriñ li nga xam ne mooy daara ji te jëriñ li nga xam ne mooy mbindeefu yàlla yi beneen xaaj bi mu di leen jàngaloo xam-xam ak alquran di leen jàngaloo téere yi ñuy jàng di jàngale kon lislaam googu la sëñ bi doon dund ci jamono boobu mu nekkoon lislaam gu set wicc gu leer noonu la fexee ba yar aw nitam nag ba génn leen ci bépp jikko bu ñaaw waaye dugal leen ci bépp jikko ju rafet ndax dafa daan wax naan ak taqwa ragal yàlla mooy jikko yu ñaaw yi daf lay sori waaye nga dëkkee jëfee jikko yu rafet yi ndax loolu moo lay permettre may la ngir li yàlla digle lépp nga mën koo def waaye li mu tere yépp nga mën koo bàyyi looloo taxoon moom yittee moo doon defar jikko yi ki toll ci xam-xam bu jàngee xam-xam nam ko war a jàngee daf koy fexe yar ko yar ay jikkoom lu tàqaliko moom benn yoon loolu moo waraloon mu dajale woon mbooloo mi doon leen yar ci himma waaye nag ñi nga xam ne ñoom yees nañ am jàng di ay mag yi jëmm buñ liggéeyoo li ñu war a liggéey def li ñu war a def yépp ba pare daf leen di woo jox leen ay tomb yooyu nag ay darsu yu gàtt lay doon yoo xam ne leçon yu gàtt yoo xam ne mën nga koo jàng ci téere bu mag ay ati at moom daf la koy defal ay tomb yu gàtt di la wax naan tayal jarul ñàkk aduna jaru alaxira ak yu mel noonu ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne ay tomb la yoo xam ne day dugg seen biir xol mu nekk ay darsu yu rëy ci ñoom noonu la sëñ bi doon yaree ñi nga xam ne ñooy murit yi ànd ak ñoom ci jamono boobu. ci atum xaama atasin muy 1301 ci la sëñ bi gàddaayee jugee foofa nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor dem sanc fi nga xam ne mooy Mbàkke Bawal ànd ak dongay ak njaboot gi dem sanc foofa nga xam ne mooy ca Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal googu nag sëñ bi wéy di fa nekk ca anam bi nga xam ne noonu la nekkee woon Mbàkke Kajoor di yar gu am solo tarbiya ak tarxiya goo xam ne yàlla kese la gu raxul dara dem ba ak coppeeku gu rëy am ci ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi ndax mujj nañ lam bëggoon ci ñoom mu commencé ko am mbooloo mi am coppeeku loolu ñuy gis ay nit yu sell ay nit yu baax nit yoo xam ne defuñu dara ngir intérêt maanaam bu leen nit tooyoon sax dañ koy jéggal te yàlla tax nga xam ne bu ñuy dugg ci wanag wala bu ñuy lekk wala bu ñuy naan lu ñuy def dañ koy def ngir jëmm yàlla te yàlla tax ñun daal lu ñuy def rek ñoo ci sóoraale yàlla dem ba nag loolu indi na jeexital ndax mbooloo bu bari ñuy fàqee fu nekk di andi seen i doom ak seen i njaboot ngir ñu tarbiya leen wax nañ ne mbooloo mi bari nañ bari goo xam ne dem nañ ba yoonu kër sëñ bi mujj mel ni yoonu marché fu nekk nit di fa jógee di ñëw ñii di ñëw ngir sàkku si ngërëm sàkku si xam-xam sàkku si li nga xam ne mooy ak tarbiya ak tarxiya ci ay fan yu néew ñii nag dañuy ñëw joxe seen bopp bàyyandiku wéer seen bopp sëriñ bi ngir mu defar leen nit ñi nag mel ni ay malaat yoo xam ne dañuy ñëw ci médecins yi ngir ñu faj seen jàngoro loolu la sëñ bi doon liggéey ci ñi nga xam ne ñoom ñoo wooye ay murit
mooy ñu àndoon ak moom da wàccandiku bàyyee ko seen bopp mu ànd ak ñoom ngir dem ca la nga xam ne mooy sunu borom tabaraka wa taala. waaye loolu nag mujj naa indi jafe-jafe bu mag diggante sëñ bi ak lenn ci ay mbokkam, maanaam lenn ci ay mbokkam daal ñàkk miin gi ñu ñàkk miin doxin wi sëñ bi di doxee taxoon na mayuñ ko woon jàmm benn yoon. ñu génne ak nooneel gu tar seen diggante ak sëñ bi ak mbañeel ak nooneel googu nag taxoon na ñu daan ko xeex ci bépp fànn boo xalaat rek mbokkam yooyu di ko ci xeex. àggoon nañ sax nag ci di ko ŋàññi di ko wax ay wax yu ñaaw di ko bind ay laacaar di ko sànni ba àggoon ci sax di kar ay dongam di xeex ak ñoom. demoon ba yëfi ëpp ba mujjoon ni kar lenn ci ay dongam di leen jam di leen faagaagal di leen lor. loolu demoon ba ëppoon doole sëriñ bi ci noonu te sëriñ bi du tontu du fayantoo te lu ko waaye daf mu jéggal ko ngir jëm yàlla te yàlla tax di fexe nu mu la defaree ba jikko yooyu ne ci yow dëñ. demoon nag ba yëf yi ëpp loxo sëriñ bi nag daal di gàddaay dem fa nga xam ne mooy ca sanc Daaru Salaam ya daal di fay sanc. ginnaaw xew-xew yooyu nag sëriñ bi daal di sanc Daaru Salaam ci atum 1304 bi mu ko sancee ànd ak lenn ci ay taalibeem ak njaboot gi dem foofa nga xam ne mooy ca Daaru Salaam dal di fay nekk. waaye nag sëriñ bi foofa ca Daaru Salaam daan na bari lu muy génn lool di dem ci àll bi di wét di def ay xalwa ngir wétal boromam. daan na génn lu bari nekk ci àll bi léeg-léeg mu am fa ay fan yoo xam ne dafay nekk ngir def ay xalwa yoo xam ne moom ak boromam rek ñoo fay nekk. ci benn jamono nag sëriñ bi dem ci àll ba nekk fa ci benn xalwa bu yàgg lool def fa benn xalwa boo xam ne yàgg na lool ci biir àll bi ba taxoon lenn ci mbokk yi ak taalibe yi ak njaboot gi jaaxle lool. ci noonu ñu dugg ci biir àll bi di ko wër. ci biir wër googu nag ak wuute am na ci histoire bi ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ko doon wër ñaata nit lañ. waaye ñun ci riwaayu sëriñ Bassirou Mbacke bi ñu sukkandikoo wax na ne jëlee na ci sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo mu wax ne fukki nit ak juróom ñoo doon wër sëriñ bi ci àll bi. fukki nit ak juróom yooyu nag ñoo nekk nii mooy Omar Jarayaabe ak sëriñ Jodika ak Malamine Ndiaye ak Ahmadou Gaye ak sëriñ Momar Bousso ak sëriñ Massamba Bousso ak Dame Sall ak sëriñ Mayasin Umbi ak sëriñ Ahmadou Mokhtar Diang ak sëriñ Mokhtar Penda Diang ak sëriñ Dame Abdourahmane Lo ak sëriñ Adjara Mbacke ak sëriñ Mamadou Mbaye ak sëriñ Ibrahima Dieye ak sëriñ Omar Socé. fukki nit ak juróom yi ñoo doon wër sëriñ bi ci àll Daaru Salaam yi ginnaaw bi nga xamee ne dafa disparaître ay fan kenn gisu ko, maanaam toog nañ ay fan yoo xam ne kenn gisu ko mu nekk ci ay xalwa. ñoom nag bi ñuy dem di wër sëñ bi ñoo ngi ngànnaayu yor ay jaasi ak ay fetal. ñoom fukki nit ak juróom yooyu ànd nañu ak sécurité lool bi ñuy wër sëriñ bi ci biir àll bi. ci noonu ñu dajeeg benn rëbb bu ñuy wax Buuba Ja. ci noonu ñu daal di laaj Buuba Ja boobu nga xam ne ab rëbb la ne ko ndax gisoo sëriñ bi, wax ko ni sëriñ bi mel. Buuba Ja boobu daal di xalaat ba mu yàgg daal di ne ah kay ku mel ni ngeen may wax tey gis naa ko ci wetu ngeen génnee ca garab gee bu ngeen doxee as lëf di ngeen ko seen. ci noonu mu daal di leen tegtal fi sëriñ bi nekk ñoom ñëpp nag ñu daal di dem foofa. bi ñu demee bu jub garab gi daal di seen sëriñ bi ñoom ñëpp dañoo sukk toog ci suuf ab diir waxuñu defuñu dara. jamono yooyu sëriñ bi moo ngi toog ci ron garabu mbég gi. ci noonu mu toggee ab diir ba mu yàgg mu daal di leen woo ne leen ñëw leen ñoom ñëpp ñu daal di ñëw. bi ñu ñëwee sëriñ bi waxtaan ak ñoom ne leen bërëb bi ma doon ñaan de muy bërëb bu sell boo xam ne dinaa fa mën a wét di fa jaamu yàlla, muy bërëb bu laab bu sell boo xam ne mën naa wax ne kenn musu fa mooy yàlla. bërëb boobu sunu borom xamal na ma ko te it may na ma ko muy fii ñu toog te bërëb boobu mooy Touba. mu digal leen nag ngir ñu delluwaat Daaru Salaam ñoom mbooloo moomu ngir ñu mën a andi ay bagages ay matériels yoo xam ne dinañ mën a sanc bërëb boobu mën faa defar ak kër goo xam ne danañ fa mën a nekk. ci noonu mbooloo mi daal di dellu Daaru Salaam ngir andi matériels yi ngir ñu commencé liggéey bi. liggéey bi nag ñoo ngi ko tàmbali ci weeru muharram ci atum wasasin maanaam 1306 tombeek 1888 ci atum milaadi. liggéey bi nag moo ngi mat ci weeru soxbaan ci atum 1888 nekk liggéey bu yaatu bu rafet bu yéeme boo xam ne dafa ànd lool ak ay yéene. mu nekk kër gu yaatu kër gu mag goo xam ne moom lañu njëkk a tabax ca pàkk boobu nga xam ne mooy Touba tey. kër googu nag guddaay bi moo ngi toll ci juróom-ñaar fukki mètre yaatuwaay bi moo ngi toll ci juróom benn fukki mètre. ci noonu nag
sëriñ bi daal di koy sanc ànd ak taalibe yi ak njaboot gi ñu daal di dëkk foofu nga xam ne mooy ca Touba. dëkk boobu mu nekkoon muy Daaru Salaam mu daal di koy jox ki nga xam ne mooy sëriñ Gaawaan boole kook mbooloo mu takku ci ay taalibe yoo xam ne jébbalu woon nañ ci moom mu boole kook sëriñ Gaawaan ñu dem foofu nga xam ne mooy ca Daaru Salaam dëkk ji fa moom mu ñëw foofu nga xam ne mooy ca Touba nekk fa ak njaboot gi ak lenn ci ay taalibe. jamono bi sëriñ bi di sanc dëkk boobu di Touba di sanc kër googu ànd ak mbooloo mu takku ci ay taalibeem ak njabootam jamono boobu mu ngi ànd ak sëriñ Ibrahima Fati muy maam Thierno borom Daaru Moxti ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall ak fukk ak juróom-ñett ci ay taalibe ñu àndandoo ngir sanc kër googu nga xam ne foofu la nekkoon muy kër gi ñu njëkk a sanc ci Touba. ci noonu nag sëriñ bi daal di sancaat yeneen kër ci biir Touba daal di sanc Daaru Xudoos def ko muy bërëb boo xam ne dafay wét di wétal boromam dafa def lenn ci ay xalwaam. Daaru Marnaan mu daal di koy sanc di def sax bu ngoon jotee mu dem fa toog fa bu guddi jot mu ñëw daal di fanaan si waat biir Touba. ci noonu mu daal di sanc Daaru Rahman mooy fii sëriñ Souhaïbou bu nekk tey di pencum sëriñ Souhaïbou bu mu sancoon ko defoon ko bërëb boo xam ne dafa daan dalal ay ganam ak li nga xam ne mooy borom xam-xam yi ak it nit ñu baax ñi. foofu sax wax nañ ne daan nañ ko woowee Daaru Naar ngir lim fa daan dalal ay naar dafa bari woon lool. sëriñ bi daal di digal ñeent ci taalibe yu mag yi ngir ñu sanc ay kër yoo xam ne kër yu tarbiya lay doon yoo xam ne dafay wër Touba. ci noonu mu daal di digal sëriñ Ibrahima Sar Njaañ ngir mu sanc ci penku Touba. sëriñ Massamba Diop Sam mu digal ko mu sanc ak kër ci càmmoñu Touba. sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mu digal ko mu sanc ak kër ci penku Touba te mooy Ndaamaatu. Cheikh Ibrahima Fall moom itam mu digal ko mu sanc ak kër ci soowu Touba te mooy Touba Fall moom itam mu daal di fay sanc ak këru tarbiya. ci noonu nag la xóor woowu commencé dundee mooy xóoru Touba commencé di dund nag ci noonu la ñu taxawalee dëkk boobu nga xam ne mooy Touba. ànd ak mag ñi nga xam ne ñoom la Serigne Touba Xaadimu Rasuul àndaloon ba muy sanc dëkk boobu di Touba. ci noonu la xur yooyu doon dundee mooy Touba ak li ko wër. sëriñ bi nag mag mu nekk mu tànn la teg la fenn jox la ab daaray tarbiya nga yor daara ja di ko doxal fu nekk mbooloo di fa bàyyeekoo di ñëw ba mbooloo mi commencé woon di takku lool. àggoon nañ ci daara ju nekk am fanweeri nit dongay tarbiya yi àggoon nañ ci fanweeri donga mu nekkoon loo xam ne mbooloo maa ngi doon dolleeku. naam ca ndorteel ga ay nit ñu néew lañ woon waaye dem na ba ca biir nit ñi commencé bari lool ñu woyal liggéey bi nag ci anam boobu boole ñetti mbir jàng ak jàngale ak yar ak jaamu yàlla. sëñ bi boole li nga xam ne muy liggéey ak jàng ak tarbiya ak jaamu yàlla muy mbir yi nga xam ne noonu la doon doxee ci jamono boobu. noonu nag la ñu wéyee ba ci atum ay sasin mu doon 1313 tombeek 1895 ci diir boobu nag la ñu ëppoon lu ñu daan liggéey mooy tarbiya nag ci ñetti fànn mooy jàngale ak liggéey ak jaamu yàlla. sëriñ bi tànn sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ngir mu jiite njàngalem alxuraan bi mu tànn ki nga xam ne muy sëriñ Ibrahima Fati te mooy maam Thierno mu jiite li nga xam ne muy njàngalem xam-xam bi. sëriñ bi ci boppam nag jiite li nga xam ne mooy tarbiyatu ruux ak tarxiya ba noppi nekk li nga xam ne muy musriful am maanaam jiite leen ñoom ñëpp di saytu li nga xam ne muy njàngale mi ak njàng mi ak liggéey beeg tarbiya bi lépp sëñ bi di ko saytu nekk seen kilifa ñoom ñëpp. boobu nag lañ daan liggéey mooy mbay. ci diirub ñeenti at yooyu sëriñ bi sañtee Mbàkke Bawol ak Daaru Salaam ak Touba diir boobu sëriñ bi siiw fi lool sax siiw gu yaatu lool aw turam àgg fu nekk ñëpp di yéemu ci moom te boobu sëriñ bi fanweeri at képp la am. ci diir boobu nag ci la sëriñ bi doon wëree réew mi daanaka réew wolof yi nekk fii ci Sénégal yépp sëriñ bi wër na ko dem na ba Saalum Kajoor Bawal dem ba Waalo di ziyaare ji boroom xam-xam yi fi nekkoon ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo ngi doon dund ci réew mi ak ñu faatu ñëpp mu dem ziyaare ji leen. ci diir boobu tamit ci la demewoon Murtani dajeek boroom xam-xam yi ak wàlli yoo nekkoon foofu ngir ziyaare ji leen ba jëlee ci ñoom ay ijaaza. wirdu ya mu yoroon mu jëlewaat ko ci seeni borom ci kilifa yi nga xam ne ñooy borom yu wirdu ya foofu mu jëlewaat wirdu ya ci ñoom. noonu la demee ci bërëb bu ñuy wax Tandoox ngir ziyaara ji xabru Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti yi
noonu lañ ko joxee wirdu xaadir ginnaaw bi nga xamee ne yor na ko ab diir te jële woon ko ci waajuram sëriñ Mamour Anta Sali. sëriñ bi nag noonu la jëlee wirdu xaadir ci Cheikh Sidiya al Baba ginnaaw bu mu ko fekkee ci dëkk bu ñuy wax Maymoun ngir ziyaara ji ko. jamono boobu nag sëriñ bi tagg na leen daal di bind téere bi ñuy wax as-silsilatul xaadiriya te téere bi nag moo nekk nii. xalal faqiiru ahmadul mbakkiyu xanu xafa wa rahima al aliyu alhamdulillahi alladi lana jaxal silsilatan nanju biha inda alwajal summa salaamaani ala muhammadi wal aali wa saxbi wa kulli muqtadi maa daama ahlul kasfi wal arfaani tuusiru saalikiina lirrahmaani haadaa wa lamma jammat al umuumu fi kalkali wa actaadani al umuumu wa lam yazal yuriidu an yurdiyani بكيده الماهر كل ثمن وقام إبليس عزيم المكر يوسوس الفؤاد كل دهر حتى يكاد يجلب الإيمان في القلب كي يعرزني العربانا فوضت أمري إلى الله البذير بكل عبد من دليل وعقير مشتكيا إليه بالتوزل بزادة الخر ذوي التسلسل هزاوا أن يجمعني في عزبهم يوم الجزاء منغرطا في سركهم رتبتهم على تناسق كما تعاقبوا تزلزلا منتسما مبتدئا بشيخنا زمي حفظ الزمان جده الولي فقلت طالبا من الرحمن نيل هدايتي مع الرضوان بسيد جم المسايا بابا في كل خير ربي لفتح بابا noonu la woyee xasida gi tudd as-silsilatul xaadiriya noonu leen woyee ci xasida gi ñëpp ñoo xam ne wirdu xaadir bi jaar na ci seen loxo mu woy leen kenn par kenn tàmbalee ko ci as-Cheikh Sidiya Baba ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay tagg yu am solo ak ay ñaan. xasida googu nag moo tax lenn ci sëriñu naar yi laaj nañ ko ne ko kan mooy sa sëriñ mu ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko waaw kon lan moo tax nag ngay tudd waa kër Cheikh Sidiya yi di leen tuddee ay sëriñ ba noppi di leen taggit boole ci mu ne leen jamono bi may bind téere boobu dama meloon ni gumba buy dox ci yoon xamul fi mu jëm ba noppi bëgg ko won yoon bi dina daje ku ko xam waaye dina daje itam koo xam ne xamul yoon bi jamono yooyu nag ci la ma borom yoon bi feeñal boppam xëccal ma ci boppam te kooku mooy njiitul lislaam muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sonnee gu suñu borom sonnee sama diggante ak moom booba nag lépp lu ma jàppoon day daal di wadd moo tax dara doxul sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom mooy sama sëriñ waaye nag ànd ak sëriñ soosu nag dinaa leen di jokk ci yàlla di bëgganteeg ñoom ci yàlla di jëriñanteeg ñoom ci yàlla waaye li wér mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doxul sama digganteeg moom wër googu mu daan wër sëriñ yi ak wër googu mu daan wër dëkk yi moom lay leeral lenn ci xasidaam ci tolluwaay bi nga xam ne tolloon na ko ci jamono boobu nga xam ne mooy doon def wër gi di wër fu nekk mu dem fa muy leeral tolluwaay gi mu tolloon ak fi jamono tolloon ak ni mu doon doxee ci jamono boobu moom la doon leeral lenn ci ay xasidaam te mu ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi allazi salamana min rida wa ruslihi allamana maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci ayu alkande te moo ñu xamal ak njubam sallamana bil mustafa al muxtaari salla wa sallama alayhi al baari yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom mooy ki nga xam ne moo leeral mbir yi noonu la ko toppee ba ci fi muy waxee ne walam azal munzu aqaltu taaliba mahrifatan billahi jalla taiba mu ne depuis ma xelloo musuma deñ ci di sàkku xam sunu borom mi nga xam ne moom mooy aji màgg ji mu ne fa jultu baynal ulama wa awliya moo tax ma daan wër ci diggante borom xam-xam yi ak waliyu yi bi niyati wa amali wa qawliya ànd ak sama yéene ak samay jëf ak samay wax kay laa yadiu umuri ithaaba bi xusni sannin qaadal ixtisaaba may bañ sama dund di sànku ci coono loolu nag moo ma woomutoon ànd ak rafet njort nag xaatan saraftu xaama jay sa sin ilaa xidmatu xayra aalamina sil ilaa ba ni ma delloo nag atum jay sa sin ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musalliyan maamti daaxin kullahaam wan qaadali kulli ilaa rabbil anaam bi mu sooboo nag ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma doon def mooy dama doon julli ci moom ak di ko tàgg ba noppi nag wommatu jëm ci sunu borom mi nga xam ne mooy boroomu mbindeef yi
faqaadani min albaraya ajmahin ilayhi bilmaahi wa sax-saxallahin. yàlla nag dal di may wommat tànn ma ci mbindeef yi xëcc ma ci boppam ci darajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fa kaana maa waqaa aama jaysasin. loolu nag moo waral li xewoon ci atum jaysasin minal xuróoji ci génn gu ma génnoon dem ci loxoy tubaab yi ci coobare suñu borom ngir jaayante gu ma jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jaayante gu ma jaayante woon ak suñu borom ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral suñu borom ci sababam ma dem ci loxoy tubaab yi ngir ñu nattu ma nattu yi ñu ma nattu. bi xidmati lil Mustafa wal Mujtaba sala alayhi man adaahu wajtaba. ba tey loolu day leeral rek yoonu géej gi nar a ñëw ci kanam li ko sabab yépp mooy jaayante gu mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir liggéeyal ko. nattu yi nga xam ne nag moom lañ ko teg mooy cër yi nga xam ne moom la ca war a amee te sunu borom tabaaraka wa taala jaarale ko ci loxoy tubaab yi mooy yoonu géej gi war a ñëw ci kanam ci li ñu war a nettali ci histoire bi. kon sabab bu leer la sëriñ bi am ci génn gi mu génn ànd ak tubaab yi ngir natt yi ñu ko doon teg kon loolu sabab bu leer lay wane ci mbirum biir digganteem ak boromam. sëriñ bi jël na wirdu Zazali jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na ba tey wirdu Tijaniya jëfandikoo ko juróom-ñetti at ak wirdu Xaadiriya lu ci nekk mu jëfandikoo ko lu toll noonu. kon nag mën nañ ne wirdu yëpp sëriñ bi jël na ko jëfandikoo ko ci diir bi nga xam ne moom la ko war a jëfandikoo. ci diir boobu tam ak ci tukki yooyu mu doon def dajale na ci lu bari ci taalifi borom xam-xam yi ak taalifi sëriñu tasawuf yi ak taalifu ñi nga xam ne itam ay waliyu lañ ak nitu yàlla yi. li ci mel ni taalifu Cheikh Sidi El Muxtaar al Kunti yi ak doomam ci tarixul xaadiriya mu dajale seen taalif yëpp. naka noonu itam mu dajale tawaalifi tarixa saadiliya ak seeni ahsaab yëpp daf koo dajale lu ci mel ni Ibnu Abbad ak Zarruux ak Ibnu Ataillah ak naxwu yëpp daf koo dajale. naka noonu mu dajale téere tijaan yi lu ci mel ni Jawaahirul Mahaani ak Rimaax ak Aljays ak Albuaya yëpp mu dajale ko. ak seeni wirdu ci tasawufu ak yeneen téere yu am solo lu ci mel ni téere imaam Yadaali xaatimu tasawufu bu Yadaali ak Ibnu Matal ak ñeneen jiitu woon sax mu dajale seeni téere lu ci mel ni Xóotul Xulóob al Madaxal ak Ihyaa Ulumuddin ak téere yu jëlee ci Junaydiya ak siru yu saqti yi ak maaruuf ak tarqiya ak abo yu seyru al bustaaniya ak ñi nekk ci risaatul xusayya ak inleetul awliyaa yi ñëpp mu dajale seen téere yi ak seeni mbir ak seeni téere yëpp mu dajale ko daal di yéeg nag jox ko yite ju kawe dund ko dund gu wér ku ànd ci yéene gu sell loolu nag yóbbu ko ci yite ju kawe loolu nag yóbbu ko mu dund ko lépp loo xam ne manqué na ko ci lu mu doon xool mu mottalikoo ko ci téere yooyu téere yi daal la jël dund ko dund gu kawe ne ko seeni borom dundee woon ñi nga xam ne ñoom ñoo bind téere yi loolu nag yóbbu na sëriñ bi ci mu jege yàlla sori mbindeef yi jublu suñu borom képp gu raxul dara loolu nag yóbbu na ko mu dugg ci àll bi di wër di def ay xarawaat dëkkee woor di jaamu yàlla sori àdduna jege suñu borom lool goo xam ne raxul dara gu set wicc ànd ak yéene ju sell ju kawe di fanaane taxaw di naafila fu mu toll di sikkar dëkkee jàng alxuraan benn yitte képp di yitteem muy am ngërëmal yàlla ak ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gëlëm ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu toll di julli ci moom ak di ko tagg xëccu gu tar googu mu xëcc ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba amu ci morom moo tax sunu borom tànnal ko boppam tànnal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la sëriñ bi wéyee ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la njëkk ci lam daan liggéey mooy taxawal sunna ginnaaw bu farata yi jàllee taxawal sunna ci njëlbeen ga ba ca mujj ga muy taxawal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetu jaamu yàlla yépp mu ciy taxawal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci dundal li nga xam ne mooy sunna ci xeetu jaamu yàlla yépp di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tudd ay martabaam ay manaaxibam di ko tagg di julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi mës ta génn cadre tawxid bu set wécci ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos koo génn comme ni mu waxee ne dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li sammadi ñaar yooyu rek diggante yàlla ak yonent bi génnul diggante yooyu mu waxaat ba tey ne diiniya tawxidun ilahi nnaasi bi sunnatin maahi munal unnaasi mu ne sama diina mooy tawxid ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam yépp mu séddale ko ci ñaari xaaj at mi yépp mu séddale ko ci ñaari xaaj muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta maatisaay noonu la daan dundee moom sëriñ bi murit yi mu daan yar itam ci noonu la leen daan yaree
yàlla nag def barke ci yaram boobu mu daan yar ba mbooloo mu takku ci ay doomu aadama jariñu ci moom. ñu njëkk a génn ci daaraam ñi nga xam ne ñoom la njëkk a yeewi ci ñi daan jàngee ci moom fu ñu dem nekk ay rotukaay nit ñi di jëriñ ci ñoom. ñi nga xam ne yeeweeku nañ jugee ci daaraam fu ñu dem rek nañuy doxalee ñooy gën a woyof nit ñi, gën leen a suufal àdduna, gën leen a jub, gën leen a màndu, gën leen tegu ci siraatal mustaqim, gën leen a am ak dogu ci yoonu yàlla, gën leen a am ak dëggu ak màndu ak nekkin mu rafet, gën leen a sawar, gën leen a jub. ba tax na képp ku musaan a génne ci daaraam foo nekk rek kenn du am sikki sàkka ci ne li mu nekk moo gën li nga nekk. tax na nag ñëpp xem na moon dem ci daaray sëriñ bi. noonu nag la mag yi njëkk a yeeweeku noonu lañ daan doxee ñoom itam ku nekk na nga tànqee woon ca sëriñ ba rek ñoo ngi doon doxee. ñu daan jàngale alxuraan ba ñu yeeweekoo dañoo dem sampi daara di njàngale bu set am ci cër bu rëy. ñu daan jàngale xam-xam itam noonu ñu ubbi seeni daara di jàngale xam-xam am ci cër bu rëy. ñi daan tarbiya itam di defar jikko yi fa ñu dem ubbi daara mbooloo mu bari di andi seen njaboot ñuy yare ñoom itam am ca cër bu rëy. ba ginnaaw bi nit ñëpp am xameem ca xam sëriñ bi ak bëgg ñëw ci daaraam ngir mu defar leen ni mu defaree mag ñooñu nga xam ne yàlla kese bu raxul dara moom lañ gis ci ñoom. noonu nag la mbooloo mu takku di bàbbeekoo di bàyyeekoo fu nekk di fàq di ñëw ci sëriñ bi. noonu nag la nit ñi di walwalee jëm ci sëriñ bi nekk mbooloo mu takku waaye yàlla natt ko mbooloo mu nekk rek ña cay kilifa ñuy ñëw ci moom. giir gu nekk bu dee ci wàllu xam-xam kilifa yi nga xam ne ñoo nankoon na xam-xam bi ñoo daan rocceeku di ñëw ci moom di nekk taalibeem di jébbalu ci moom. bu dee ci wàllu xeet yi buur yi ñoo daan ñëw ci moom. bu dee ci wàllu aada ci sëriñ si kilifa yi nga xam ne ñoo nankoon wàllu diine ji ñenn ci ñoom ñooy bappeeku di ñëw ci sëriñ bi. bu fekkente ne nag mbooloo yëpp ak xeet yëpp ak giir yëpp ak nit yëpp nit ay kilifa ñoo ñëw ci sëriñ bi nitu ordinaire yi daan topp seen ginnaaw moom taxul ñuy wax. noonu nag la àdduna yëpp bàbbeekoo di ñëw ci sëriñ bi ngir jariñu ci moom. noonu nag la mbooloo yëpp daan bàqeekoo def ay groupe di ñëw ci sëriñ bi mbooloo bu nekk rek takkaloo def benn groupe bu ñu ñëwee ba dem ñeneen ñëwaat dem ñii ñëw ngir ziyaara si ñii ñëw ngir saafuwante ak sëriñ bi ngir barkeelu ci moom ñii nag ñëw ngir jébbalu jox ko seen bopp mën a tarbiyu mën a defaru comme ni mu defaree mag ñi nga xam ne ñoo njëkk a génn ci daaraam. noonu nag la sëriñ bi wéyee waaye mbooloo mi képp koo xam ne ñëw nga ci sëriñ bi bay dem doo bëgg a dem sa xel du nekk ci wàññeeku ndax li ngay jot a gis ci sëriñ bi ni mu taxawee ci buntub yàlla ak itam noonu ngay jëlee ci lenn ci ay tomb xekk na yi mu daan tomb nga xam ne boo ñëwee jotaay bi lu mu gàtt gàtt di nga fa dégg benn baat ci sëriñ bi wala ñaari baat yoo xam ne daf lay marqué topp la lool ba foo jëm rek day ne ci sa xel ak ci sa xol dalay defar te baat yu gàtt la daan doon yoo xam ne coolof la ko daan wax mooy ay tomb xekk ma yoo xam ne daf ko daan tomb. wax nañ ne benn bis daf doon tomb xekk ma di waxtaan ci ay tomb yu gàtt ngir jëriñ nit ñi am benn waay bu taxawoon ci moom lu mu dégloo sëriñ bi mu wax ba noppi dafa jël fasu naaru góor bu mu waroon jox ko sëriñ bay jaxate ne ko joxal ma sëriñ bi fas bii ne ko maa ko jox ci wax ju am solo ji muy wax ci sunu borom. bi mu ko joxee sëñ bi ne ko ne ñëw ma jox ko lu gën fas yi mu ma jox bi waa ji ñëwee sëñ bi tomb ñetti tomb ne ko tomb bu njëkk bi mooy li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def. tomb bu njëkk bi mooy li mat a def mooy jaamu yàlla ndax moo lay may aljana di la musal ci safara. li matul a def mooy am fo ndax du la may dara te du la jëriñ dara. mu ne ko li ëpp def nag te bi mu ko waxee dafa dindi tomb bi sànni ko mooy ak mooy yàlla. mu ne ko ndax daf lay xañ àjjana di la dugal biir safara. xeetu tomb yooyu ak xeetu wax yu gàtt yooyu la daan wax mu nekk téere loo xam ne mënoon nañ koo dexal ci téere bu yaatu nit ñi di ci kurkuri waaye moom benn tomb la koy defal mu dugg ci sa biir xol ak sa biir xel jariñ la ndax ci kim koy wax ki koy wax la muy wax moo dëggu ci yaramam mooy daw ci biir deretam mooy daw ci biir yaramam ba tax na su la ko waxee day dugg sa biir xol ba fees sa biir xol ak sa biir xel. noonu la sëñ bi daan yaree ci diir bu gàtt daan defar ay nit ci diir bu gàtt ba tax na defar na ay junne nit ci jamono boobu nga xam ne te la nekkoon doon tàgg
wax nañ ne benn bis daf doon tomb ikma di waxtaan ci ay tomb yu gàtt ngir jëriñ nit ñi am benn waay bu taxawoon ci moom bi mu dégloo sëriñ bi mu wax ba noppi dafa jël fasu naaru góor bu mu waroon jox ko sëriñ Bay Jaxate ne ko joxal ma sëriñ bi fas bii ne ko maa ko jox ci wax ju am solo ji muy wax ci sunu borom bi mu ko joxee sëriñ bi ne ko ne ñëw ma jox ko lu gën fas yi mu ma jox bi waa ji ñëwee sëriñ bi tomb ñetti tomb ne ko tomb bu njëkk bi mooy li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def tomb bu njëkk bi mooy li mat a def mooy jaamu yàlla ndax moo lay may aljana di la musal ci safara li matul a def mooy am fo ndax du la may dara te du la jëriñ dara mu ne ko li ëpp a def nag te bi nga ko waxee dafa dindi tomb bi sànni ko mooy ak mooy yàlla mu ne ko ndax daf lay xañ àjjana di la dugal biir safara xeetu tomb yooyu ak xeetu wax yu gàtt yooyu la daan wax mu nekk téere loo xam ne mënoon nañ koo dexam ci téere bu yaatu nit ñi di ci kurkur yi waaye moom benn tomb la koy defal mu dugg ci sa biir xol ak sa biir xel jariñ la ndax ci kim koy wax ki koy wax la muy wax moo dëggu ci yaramam mooy daw ci biir deretam mooy daw ci biir yaramam ba tax na su la ko waxee day dugg sa biir xol ba fees sa biir xol ak sa biir xel noonu la sëñ bi daan yaree ci diir bu gàtt daan defar ay nit ci diir bu gàtt ba tax na defar na ay junne nit ci jamono boobu nga xam ne te la nekkoon doon tab li nit ñi xamoon ci moom ci ay jikko yu rafet ak tabe gi nekkoon ci moom ndax tabe gi mu tabe woon moom yàllaa ko ci dimbale woon ndax yàlla moo xëccu àdduna teg ko ci loxoom noonu la ko suñu borom dimbale woon ci ak tab te lépp lu mu am daf koy joxewaat du ko téye ci loxoom te kenn waral ko ku dul jëmmi suñu borom rek moo daan tax mu daan joxe yu rëy yooyu ba tax na dañoo yéemu woon lool te ak tabam ci ndawam ba ci magam ba jamono yi muy tarbiya bu nit musaa na ñëw ci moom am soxla lépp loo fi fekk yaa ko moom noonu la sëriñ bi meloon ci ak tab te loolu misaal bi doy na jeexital ci njaboot gi mu fi bàyyi foo dem yaa ngi gis nit ñi di rang ñii di àndi ñii di gëlsi te yàlla rek tax benn intérêt du ci rax daray ngisal du ci rax noonu nag la sëriñ bi wéyewu woon ci jikko yu rafet boole ko toroxlu goo xam ne nag gu jéggi dayo la toroxlu gu rëy ba saa boo ko fekk ci suuf nga koy fekk mu toog du toog mukk ci kaw lal yi mu daan tëdd itam dafa daan jël alxuraan teg ko ci kaw lal bi ba mu fees ak téere yi mu daan bind nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom di tëdd ci suuf di teg lal yi téere yi ci kaw lal yi musuta toog ci kaw la muy am daraja ci jaahir la àdduna yëpp di bàbbeeku di ñëw ci moom noonu la woyofee woon ba ku gis sax da nga naan ndax ki may dégg kii la jikko yu rafet yooyu ak melokaan yu yéeme yooyu ak modèle bu raar boobu nga xam ne sëñ bi nekkoon na ko modèle bu raar boo xam ne benn modèle la woon ci àdduna ci jamono boobu ci réew mi fii di Sénégal taxoon na mu doon waxtaanukaay guddi yi doon waxtaanukaay grand place yi doon waxtaanukaay sëriñ si ak buur yi ñëpp say dak ci moom dañ lay waxtaan ñëpp intéressé wu ci sëñ bi gouvernement bi nag commencé di gëstu ay mbiram ndax lañ gis ci moom jaaxal na leen lool noonu gouverneur yi ak ña fa nekkaloon ndaw yi réew yi ñëpp di gëstu mbirum sëriñ bi ñii buñ tëddee ci guddi ci kaw lal yi moom la ñuy waxtaanee ñii buñ toggee ci grand place yi sëriñ bi ñuy waxtaanee. noonu nag gouvernement bi ak nguur gi saa bu ñu dajalee ci seen bërëb yi ak seen assemblée yi di gëstu mbirum sëriñ bi ba xam lan moo ko tax a jóg ak fan la jëm waaye moom sëriñ bi radiyallahu anhu mës sa dañ ca na meloon rek di wéet di toroxlu ngir jëmm yàlla amul benn yitte bu dul am ngërëmal yàlla fu mu toll di wéetal suñu boroom ak jox ko yitteem yépp li ko àdduna di jublu moom mu wan àdduna ginnaaw te jublu yàlla ak am yéene ngir defar nit ñi ba ñu mel ni moom. ci biir loolu nag kenn ci nitu diine yi doo ko mën a bañ kenn ku màndu wala nga am xam-xam doo ko mën a critiquer kenn ci nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy féetanee wàllu diina doo mën a contre sëriñ bi ndax li tax mooy yàlla ju sat wi ci lay dox amul lenn luñ ko mën a critiquer tax na it boobu nit ñi ñetti xaaj lañ ñi dem di jébbalu ci moom ak ñi am xemmemteef ngir dem ca moom ak ñi nga xam ne demuñ ci sëñ bi itam waaye rafetlu nañ la mu nekk boobu ñetti xaaj yi rek ñoo fi nekk. yàlla nattoo ko buuru kajoor yi ak bawol yi lu ëpp ci ñoom di ñëw di jébbalu ci moom lu ëpp ci buur yi ak doomu sëriñ si ak ñenn ci sëriñ si di ñëw di jébbalu ci moom di nekk taalibeem moom daal mel ni suñu borom dafa sosee ay mbiram ay kilifa
ngir yëpp ña cay kilifa métier yëpp ña cay kilifa ñooy ñëw ci moom di jébbalu. loolu nag nekkoon lu yéeme woon ci jamono boobu taxoon na itam mbooloo mi di bàbbeeku fu nekk di ñëw di jébbalu ci moom tàmbalee ko ca njëlbeen nga ba ca mujj ñi cay kilifa rek ñuy ñëw ci moom te ñooñu bu ñëw it ñeneen topp ci mbooloo moom waxaale wuñ ko ñëpp dañuy ñëw jébbalu ci sëriñ bi waaye loolu yëpp yëngalu ko amul benn jeexital bu mu def ci moom jamono bu nekk day gën a toroxlu di gën a jublu yàlla di leen gën a wan ginnaaw di am xemmemteef ci defar nit ñi defar seeni jikko ak seeni ruu ginnaaw bu réew mi yàqu gu daj képp bi fi sëriñ bi ñëw yàqu gu fees la fekkoon ci réew mi ci pokkarante wu askan ci xëccoo àdduna ak ci nguur ak ci am po loola nag taxoon na sëriñ bi amoon jeex tàkk ci defar jikko yi waaye amoon mébét gu kawe ngir am ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw doxinam loolu nag taxoon na gouvernement bi nag di fuglu sëriñ bi di gëstu ay mbiram di ko bàyyi xel ñi àndoon ak moom mooy ay taalibe doxin bu sell boobu sëriñ bi daan doxee yéemoon na ñëpp ñuy borom xam-xam jaaxaloon na ñi nga xam ne ñooy nguur gi fi nekkoon waaye ñu bari ci borom xam-xam itam doon nañ seddu ci sëriñ bi ak wilaaya taxoon na itam jamono yooyu sëriñ bi nekkoon ki ñu gënoon a bàyyi xel ci réew mi ci nitu àdduna yi ak nit ñi nga xam ne nitu diina lañ noonu nag borom xam-xam yi nga xam ne boroomi xam-xamu diina lañ waaye àdduna moo leen ñor nga xam ne jàng nañ ba am xam-xam ci wàllu diina di àtte di def yëpp waaye nag soobuwuñ ci yoonu yàlla xam-xam bi ñu am dañ ciy dund ngir am ci mbooloo am ci daraja am ci lu ñu mën a suturloo ñooñu nag sëriñ bi daf leen di déranger dañoo commencé di won sëñ bi ginnaaw benn par benn ñooñu nag commencé di doxal ak mbañeel seen diggante ak sëriñ bi li waral loolu mooy sëriñ bi doxinu sell bi muy doxee ak wan ginnaaw gi mu wan ginnaaw àdduna ak xam-xam bu bëri bi ko suñu borom defaloon day feeñal awra ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi nga xam ne àdduna rek lañ jublu dafay soppi seen programme donte ne sëriñ bi jubluwu ci loolu donte ne sax jaxasoowul ak ñoom xamu leen sax waaye fa ñu nekk di dégg mbirum sëñ bi ña leen jege ci ay buur dañu commencé di leen xool beneen bët ndax xam nañ ne kat dëgg mooy commencé feeñ caaxaan mooy commencé suux tax na borom xam-xam yi nga xam ne àdduna képp moo leen ñor am po rek moo leen ñor ak daraja te ñu am xam-xamu diina mbirum sëñ bi dafay feeñal seen i awra dafa commencé seen sutura di xaweeku ci doxin bi sëñ bi di doxee tax na nag ñu feeñal ak nooneel gu takku seen diggante ak sëriñ bi ak mbañeel loolu nag benn résultat la génne diggante sëñ bi ak borom xam-xam yi nga xam ne mooy borom xam-xam yi nitu àdduna yi ndax sëriñ bi doxin bi muy doxee ak nitu àdduna yi day feeñal seen awra bañ gum bañ seen alal wan gum leen woon ginnaaw ak ñàkk gu mu ñàkk mu daaranteeg ñoom loolu tax na nitu àdduna yi itam dañuy xam bu baax ne kii mooy borom xam-xam ñene duñ ay borom xam-xam àdduna rek mën a ñor tax na borom xam-xam yooyu wan sëñ bi ginnaaw noonoo ko waaye nitu àdduna yi itam commencé bañ sëriñ bi ngir wan gu leen sëriñ bi woon ginnaaw ak suufeel gu mu leen suufeel ndax ñoom xamuñ woon loolu miinuñ woon loolu tàmmuñ woon loolu ñi fi nekkoon ci ay borom xam-xam dañ leen joxoon gëdd jox leen yitte te jaxasoo ak ñoom sëriñ bi nag doxewul woon noonu ndax moom ku muy xool yàlla lay xool ci yow mënta jëflante ak yow ngir yàlla da lay fexee defar ngir yàlla su la mënta defar nag day fexe bañ a jaxasoo ak yow ndax bokk leen programme. noonu la murit yi tamit daan woyofalee borom xam-xam yi nitu àdduna yi kenn feesul seen bët ku du sëriñ bi taxoon na itam ñi nga xam ne ñooy borom xam-xamu nitu àdduna yi bañoon sëriñ bi lool waaye bañoon murit yi lool ndax daraja la ñuy sàkk fu ñu toll bëgg ku leen jox cër ku leen respecté te loolu mënul woon am jamono boobu seen diggante ak murit yi donte ne boobu murit yi dañoo bëri woon lool daj ci réew mi kàpp nekkoon mbooloo mu tasaaroo woon ku defaru rek dem di defare borom xam-xam yi nitu àdduna yi xatoon lool jamono boobu ndax àdduna rek a leen ñor waaye nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon borom xam-xam yu sellal te dëggal dañoo bëggoon sëriñ bi am cofeel ci moom lool bu noppi safoo ko nangu ay mbiram waaye noonu tamit la njàmbat yi bari woon lool ci tubaab bi ñi nga xam ne ñooy jullit yi di jàmbat mbirum sëriñ bi ku ci dul ku sellal rek sa diggante ak sa borom yaa ngi jàmbat mbirum sëriñ bi ndax li ngay ragal mooy sa mbooloo fàq dem ci sëriñ bi te loolu it daan na am ndax mbooloo mi la toppoon dañ laa toppoon ngir yàlla dañ doon xentu ci yow waaye fee lañ ko gis ci sëriñ bi fee lañ gis yàlla ju wér ju set tax nañu fàqee ko dem ci sëriñ bi loolu tax nañu daan jàmbat ci tubaab bi noonu tam buuri caddo yi itam daan jàmbat mbirum sëriñ bi ndax li mu doon ragal mooy seen mbooloo fàq dem ci sëriñ bi te loolu daan na am mbooloo mu takkoo takku dañ daan jugee ci ñoom di ñëw ci sëriñ bi
loolu taxoon na mu xawoon a nekk benn jafe-jafe diggante sëriñ bi ak nitu àdduna yooyu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne bépp jullit boo xam ne yàlla nangul na la di nga nekk ci juróomi mbir yi mooy noon bu lay iñaane ak nafiq bu lay bañ ak yéefar buy xeex ak yow ak seytaane bu lay yàqal ak bakkan bu lay sonal. waaye sëriñ bi kenn amul sikk sàkk ci ne seytaane yàlla musal na ko ci ragal na yàlla ba mënta topp bakkanam kon ci ñetti mbir yi rek ci lay nekk mooy noon bu koy iñaane ak nafiq bu koy bañ ak yéefar buy xeex ak moom te ñett yooyu itam mënta ñàkk ci moom ndax mooy balaa bi yàlla di nattoo koo xam ne daf laa tànnal boppam balaa bi mu lay teg ci ay nattu. noonu la ko tegee sëriñ bi ci ñetti balaa yooyu nga xam ne moom la nattoo sëriñ bi muy aji iñaan joo xam ne daf koy iñaane di ab noon muy naafeq boo xam ne daf koy bañ muy tamit yéefar bi xeex ak moom muy ñett yi nga xam ne ñooy balaa yi suñ borom tegoon sëriñ bi. waaye lu ëpp ci jullit yi nanguwul woon fësal bu baax seen jàmbat ci sëriñ bi ndax it mbirum sëriñ bi dafa leer nañ ñi ci wàllum diina ba tax na nanguwul woon a jàmbat ju bari waaye daan nañ jàmbat ci seen biir xol ak ci seeni biiri kër lenn ci yéefari ceddo yi ñoom daal di féetarlu ci seeni jàmbat ndax li ñu gis mooy mbooloo mi jugee ci ñoom di bàppeeku di ñëw ci sëriñ bi te ko xasa ñëw ci sëriñ bi ba nekk murit lépp lu dul sëriñ bi day woyof ci yow ndax bu ñu ñëwee di ànd ak lenn ci taalibe yi ak màccoof yi nga xam ne dañoo jeex tàkk ci sëriñ bi dañuy yéeg ci kaw garab ba ci kaw daanu ci suuf te du def benn jeexital ci ñoom ñii di xool ñam bu tàng jiiru joo xam ne boo ko tiimee sax mën nga cee lakk waaye dañuy dugg ci biir sotteeku ko te doo def benn jeexital ci ñoom yooyu nag nekk mbir yoo xam ne tiitaloon na ñëpp tey jaaxaloon na ñëpp jamono yooyu. ci biir boobu itam ci ñu ràññikoo ci ñi deen woowe ay murit ndax seen doxalin dafa amoon ak wuute lool ak ci doxalin yañ fi gisoon ndax iraada gi nekk ci ñoom mooy nammeel gi nekkoon ci ñoom ci seen diggante ak seen boroom ak topp gi ñu toppoon ci ginnaaw sëriñ bi jeex ci tàkk xër ci lool bàyyi njaboot bàyyi lépp loolu mosuñ ko woon a gis ci dëkk bi taxoon na ñu di leen woowee almuridoona mooy ñi nga xam ni dañoo jublu yoonu yàlla gu set wicc gu raxul dara. moo tax ñu di leen woowee ay murit ndax xaadir yi ñu ngi fi woon nekkoon ay murit tijaan yi ñu ngi fi woon nekkoon ay murit ak yeneen xeet yi waaye ñoom ni ñu bàyyi woon seen njaboot ginnaaw bàyyi seen lépp topp ab sëriñ loolu baaxoowuñ ko woon a gis topp ab sëriñ di ko tarbiya loolu nit ñi tàmmuñ ko woon a gis ba tax na ñu daan leen woowee almurido. noonu itam buur yi ak kàngami daan fitnaal murit yi di jànkonte ñoom jànkonte yu métti di xeex ak ñoom nangu lenn ci seeni alal di jëflante ñoom jëflante yu doy waar waaye teewul yëf yi di gën a dolleeku mbooloo mi di gën a takku li ñu fi gën a métti rek mbooloo mi di gën a bàppeeku di gën a ñëw ci sëriñ bi loolu nag di mandarga bi feeñal leeru ngëm goo xam ne jamono bu nekk day gën a dolleeku. ndax ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yónnee ca buur boobu di Iraq la di ko woo ci diina buur bi dafa laaj ci waa réewam ne leen ndax kii di woote diina ji amul ñu fi nekk ci ñu dëkk réewam ñu ne ankay boobu ñoom Abu Sufyaan ñoo fi nekk bu mu leen wooloo bay ñëw ci biir palais bi mu laaj leen laaj jam leen laaj bokkoon na ci ndax mbooloo mi day gën a dolleeku wala day gën a wàññeeku maanaam di ngeen gis ñu jógee ci moom am ak moom problème daal di koy won ginnaaw ndax mos ngeen a gis ci moom loolu gaa yi na ko déedéet te boobu Abu Sufyaan moo doon tontu ndax moom moo nekkoon ku ko gënoon jege ci wàllu mbokk waaye daf ko tegoon ci ginnaaw jël ñeneen ñi teg leen ci kanamam ndax ne daf ni su fekkee wax na lu amul mu xam ko ci kanamu ñii waaye bu mu ko laajee mu xamal ko ne ko mbooloo mi dañuy gën a dolleeku mu ne ko loolu mooy leeru ngëm ñi fi jiitu woon doo gis kenn di bàyyee ko seen mbooloo di leen woon ginnaaw di ñëwaat ci beneen mbooloo loolu mandarga bi wane dëgg ak fen mandarga bi wane ni lii moo gën a wér ci yàlla ndax lu wér ci yàlla kenn du ci nekk di ca wane di ca bàppeeku di xaddi di ñëwaat ci beneen mbooloo loolu baaxuwuñ koo gis ci diina ba diina sosoo ba léegi. noonu mu xamal leen ne leen mbirum yàlla bu tàmbalee day nekk mbooloo mu tuuti waaye yàgg-yàgg day mujj bari nekk mbooloo mu bari mbooloo mu am doole boo xam ne dañuy nekk mbooloo moo xam ne caaxaan du leen ci jëlee noonu nag la jotaay boobu tasee waaye mbirum sëriñ bi noonu la doxee ci mbooloo mi di gën a dolleeku lu fitna yi gën a bari mbooloo mi di gën a dolleeku waaye jamono yooyu tamit ñi nga xam ne ñooy buur yi ak kàngam yi ak borom xam-xam yi daan jàmbat dajale bind seen bataaxal yónnee ko ci gouverneur général bi nekkoon Ndar noonu gouverneur bi laaj leen ana seen sëriñ ñoom ana seen kilifa fan la nekk ñu ne ko ñoom seen kilifa
moo ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba. jaamukatu yàlla la ku maandu la boroom xam-xam yi xamaduñ ko dara lu ñaaw waaye lu ñu naqari mooy sunu mbooloo mi ni ñuy bàppeekoo di dem ci moom ak ni mbooloo mi di doxee. noonu gouverneur général bi daal di leen digal ne leen léegi da ngeen leen di génnee ñu dem ci seen sëriñ fa mu nekk maanaam fépp foo xam ne ay magi muritam ña nga fa tasaaroo ay nitam ña nga fa ngeen génne leen ñu dem ci seen sëriñ ca mujj Bawol muy Touba fa mu nekk ñu dem fekk ko fa. baatub da ngeen leen di génne ñu dem fi seen sëriñ nekk boobu gouverneur wax ñoom nag ñu def ko occasion bu mag daal di dal ci kaw murit yi xeex ak ñoom lottal lu bari ci ñoom nangu seeni alal taal seeni kër jaay leen doole noonu ñu def ko occasion nangu seeni mbay ba noppi violé lu bari ci seeni alal jalgati gu métti ci kaw murit yi noonu murit yi dajaloo dal di ñëw foofa ci sëriñ ba ci Touba bi ñu ñëwee jàmbat seeni problème sëriñ bi ak seeni jafe-jafe daal di koy wax sëriñ bi ci boppam daal di bind leetar yónnee ko gouverneur général daal di waslu àqam bind leetar yónnee ko gouverneur ngir sàmmwante ak li nga xam ne mooy loi bi gouverneur liiree li nga xam ne mooy lettre bi daal di yónnee ay ndawam ngir ñu defal ko ay gëstu ci diggante sëriñ bi ak murit yi ak ñi nga xam ne ñooy jàmbatkat yi doon jàmbat ci seen kaw ak lor yi ñu def seen kaw. bi gaa yi gëstoo gis ñu dara luñ leen war a bañee lu dul añaan bi gouverneur xamee loolu nag ci la daal di joxe ndigal ne nañ bàyyi murit yi bu leen kenn laal fépp fu ñu bëgg a dëkk nañ fa dëkk bu leen kenn bundu xataal. diir boobu nag naafiq yi ak ràmbaajkat yépp daal di dal kenn mënta dal ci kaw murit yi donte ne ñoo ngi dolleeku seen iñaan ci ñoom seenu mbañeel day gën di dolleeku. loolu nag moo ngi xewoon ci atum 1306 ba 1307 diggante boobu la xew-xew yooyu am. ginnaaw bu sëriñ bi defee li ko war ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoo joxe woon ndigal ngir ñu génne leen mu bind leen bataaxal ci wàllu jaahir dal di leen koy yëgal bi mbir moom réglé woo ba saafarawu sëriñ bi nag dajale murit yi waxtaan ak ñoom delloo ci leen digal leen ñu muñ ñu yéegal seen yitte ba mu tolloo ak yittey sahaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na leen wax ne leen sahaaba yi day daje nañ ak lu gën a métti lii ngeen dajal ndax sahaaba yi day ñenn ñi rey nañ leen ñenn ñi tuur nañ seen deret ñenn ñi nangu nañ seen alal ñenn ñi génn nañ leen seen kër te loolu doxul dara seen diggante ak li nga xam ne moom lañ doon sàkk ba dañoo mujjee am taguk sunu borom yàlla wax na leen ñoom saaba yi ne leen bismillahi irrahmani irrahim lilfuqarai almuhajirina alladina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruuna allaha wa rasuluhu ulaika hum saadiquun sadaqa allahu alazim mu ne leen ñooñu day muñ gu ñu muñ moo tax ñu am tagg bu yàlla woowu mu ne leen yéen de xanaa xamu leen ñooñu ñooy seen baay ci diina mu ne leen kon tiitaange gi ak fët-fët gi lu ko war a waral ci yéen mu ne leen yéen de dee sax war naa nekk lu woyof ci yéen ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royteef mooy seen roywaay mu ne leen muñ leen te képp ku ñaawal seen diggante moom ak yéen ngeen rafetal seen diggante ak moom mu wax leen wax yàlla ji sunu boroom tabaraka wa taala wax ne bismillahi irrahmani irrahim idfa billati hiya ahsan fa iza alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyyun hamid sadaqa allahu alazim mu ne leen ku ñaawal jëmale ci yéen na ngeen rafetal jëmale ci moom ku di jëflante ngeen jëflante bu ñaaw na ngeen jëflante ak moom jëflante bu rafet loolu mën naa dem ba mujj mu soppiku doon seen soppe te loolu muñ moo ko mën a maye mu ne leen yéen daal na ngeen bàyyi xel li sunu borom wax ne bismillahi rahmani rahim yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim sadaqa allahu alazim mu ne leen ëllëg buñ leen di woo jiital ma ci seen kanam loolu de war naa dal seen xel te bu boobaa ki leen di bañ du leen naqari waaye bu leen sëriñ bi musaana waar dañuy mand ci leer gi mu leen daan waaree ba dañuy mujjee sawar mujjee nekkaat daal di jug di yuuxu ñii di jooy ñii jug di fecc ñii di daanu ay jëll mu am lu bari lu mu yokkaat ci ñoom noonee la sëriñ bi nekkee woon ak ñoom ci diir boobu ba ni mu tuxoo jugee Bawal dem Jolof muy Mbàkke Baari li waral nag mu jugee Bawal dem Jolof foofa ca Mbàkke Baari ba ni mu demee ca tukki géej ga mooy tuxu gi nga xam ne moom la tuxoo foofa ca Bawal dem fa nga xam ne mooy ca Jolof sanc fi nga xam ne mooy Mbàkke Baari
li waral nag mu jugee Bawol dem Jolof foofa ca Mbàkke Baari ba ni mu demee ca tukki géej ga muy tuxu gi nga xam ne moom la tuxoo foofa ca Bawol dem fa nga xam ne mooy ca Jolof sanc fa nga xam ne mooy Mbàkke Baari tuxu googu nag li ko waral mooy li ñu jëlee ci sëriñ Mouhamadul Amin mu wax ne jëlee naa ci sunu sëriñ muy doomu nijaay sunu sëriñ te muy sëriñ Mbàkke Buso moom day nettali na ma ne li waral sëriñ bi tuxoo fi nga xam ne moom mooy Mbàkke Bawol dem fi nga xam ne mooy Jolof mooy nit ñi bi ñu bëree fi nga xam ne mooy Touba ba lenn ci taalibe yi dañ ci soxna mbooloo mi tamit bari lool ba ñenn ñu jógee ci yeneen dëkk yi ñëw tuxu si dëkk fi nga xam ne mooy Touba programme tarbiya bi sëñ bi bëggoon commencé soppeeku ndax itam jaxasoo gi dafa bari woon lool te sëñ bi daf leen a beroon ñi daan jàng alxuraan daawuñu jaxasoo ku dul ñoom ñi daan jàng xam-xam daawuñu jaxasoo ku dul ñi nga xam ne ñoom ñooy jàng xam-xam ñun naka noonu itam ñi daan tarbiya ñoom neen seen biir ñoo nekkoon di liggéeyandoo waaye nag programme bi yematul sax ci ñoom ñuy jaxasoo seen biir waaye dafa àgg ci ñeneen ñi nga xam ne ci yeneen dëkk yi lañ jógee ñëw sanc Touba di ay taalibe dañoo commencé jaxasoo ak ñeneen ñi ba programme boobu am benn ponk bu ci yàqu ci programme bi sëñ bi tegoon ngir yar ak defar jikko yi taxoon na mu am xemmeen loolu ci li nga xam ne moom mooy gàddaay mooy tuxu jógee fi nga xam ne moom mooy Touba dem fa nga xam ne mooy Jolof sanc daara jooju di Mbàkke Baari loolu di lenn ci sababu shaahir yi nga xam ne moo waral sëriñ bi tuxoo fi nga xam ne mooy Touba dem fa nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari loolu di lenn ci sabab yi nga xam ne moo ko waral beneen ci sabab yi mooy sëriñ bi dafa amoon xemmeem loolu ci dem aji Màkka ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon xemmeem lool ci aji daan na ko wax lu bëri lenn ci ñi nga xam ne ñoo ko jege woon mu daan waxtaan ak ñoom ci mbirum biir daan na leen wax lu bëri ci mbirum aji dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu wax ne kenn ci taalibe yi nga xam ne ñoo dëkkoon Mauritanie bokk ci waa Daymaani ñu koy wax Mohamed Ibn Amd al Abhami sëriñ bi mosoon naa ñëw ci moom waxtaan ak moom di ko wax ne ko ndax bëgg ngaa aji mu ne ko waaw loolu ana fan lay jëlee lu mel noonu ndax bëgg gum ko bëgg sëriñ bi ne ko kon dellu ci sa waa kër nga wàccaayu kuy aj boo demee ci sa waa kër nga waaj ci mujjug at mi ñu nekk ci mujjug at mi na nga ñëw ko defee bëgg naa ñu ànd dem ziyaar ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku it daal di dellu dem waajal njabootam ci at moomu la ko sëñ bi waxee waaye laata muy sori ci mujjug at mi ci la déggee yëngatu yi ak coono yi xat-xat yi dal ci kaw sëñ bi mu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sëriñ Mbàkke Buso wax na ne jamono yooyu nga xamee ne sëriñ bi bëgg-bëggam yépp moo nekkoon tuxu ngir dem sanc daara ju yees joo xam ne dina mën a xàjjali mbooloo mi ba tarbiya bi jaar yoon jàng bi jaar yoon yar beek yépp jaar yoon ak itam xol bi fees dell ci dem aji ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba fees biir xolam sëñ Mbàkke Buso nee na daf ko woo waxtaan ak moom bi mu waxtaan ak moom mu laaj ko xalaatam daal di koy wax ne ko damaa bëggoon dem sanc bërëb bu yees boo xam ne damay mën a xàjjali mbooloo mi ñuy jàng di jàngale boole kook ñi yar ñoom it di yar lépp di jaar yoon ndax jaxasoo bi bari na ak itam li nga xam ne mooy ponk yi ma tegoon am na yu ci commencé yàqu ñu waxtaan ak moom itam xamal ko itam cofeel gi mu am ci bëgg dem aji ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu waxtaanee ak moom ci loolu daal di tànn ki nga xam ne mooy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ngir mu jiite njàngalem alxuraan bi mu yëbbaale ko ngir mu yor daaray alxuraan ji ak mbooloo mi mu yoroon di leen jàngal tànn ki nga xam ne itam mooy rakkam di borom daaru di maam Thierno ngir mu yor li nga xam ne mooy njàngaleem xam-xam bi ci noonu itam mu tànn leen ñoom ñaar ngir yóbbaale leen ñoom kese rek lay yóbbu ci mbooloo mi ñi nga xam ne itam ñoo doon jàng nekk ay donga te toll ci ñu di leen yar ak di leen jàngal mu yóbbaale leen bàyyi fi ñi nga xam ne borom yi njaboot lañ ak jaxasoo bu bari bi nga xam ne commencé woon naa am ngir barke bi commencé woon di ñëw jamono boobu. waaye bi mu waxee loolu Sëriñ Mbàkke Buso daf koo xamal ne ko yow itam dama la fi bëgg a bàyyi nga nekk magum mbooloo mi nga jiite leen nga xam ne képp ku ñëw ci yow lay yem képp koo xam ne itam ku war a jàll si la ci daar ju yees ji bu boobaa ba la neexee nga jàllale ko waaye lépp ci sa xalaat lay doon tegaat naa lépp ci sa loxo. noonu la sëriñ bi amee dogu ci dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari
ginnaaw bu mu sancee Touba. Serigne Mbacke Bousso wax na ne bi Serigne bi waxtaanee ak moom mu nangul ko ba noppi dëppoog moom ci xalaat boobu ànd ak moom ci xalaat boobu ci loolu nag la Serigne bi commencé di wàcc nag wàccaayu dem tuxu dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbacke Bari waaye nag ci biir wàccaay bi da koy def ci suuf maanaam fësalu ko ngir nit ñi xam ko ñenn ci ñi sës ci moom rek ñoo xamoon ne moom dafay wàcc ci wàccaay kuy tukki. bi mu demee ba dogg ci yoon woowu nag ci tukki boobu nga xam ne moom la bëgg tukki ba dogg ci te jamono yooyu yëgalugu ko waajuram di nijaayam di Serigne Bousso bi ndax it waajuram boobu diggante moom daf ca noppi woon bàyyee ko boppam mel ni ko yitewul woon ci noonu nag sëñ bi mu demee ba xam ne mënu ko ñàkk yëgal ci la ñëwee yëgal ko waaye loolu dis lool ci Serigne Bousso bi diisaay gi mooy dafa xam buuri Jolof yi seenu fiir ak seenu ñàkk muñ dafa xam ne ñoom dañoo am ak wuute lool ak ñi nga xam ne ñooy waa Bawol waa Jolof yooyu doomu soxna ya fa nekk dañoo fiir lool te nangu ñoo joxe seen doom te it duñu nangu kenn du jugee fenn di ñëw di jël seen doom te it duñu nangu kenn ci seenu njaboot di jugee ci ñoom di dem fenn am nañu wuute lool ak ñi nga xam ne ñooy waa Bawol yi moo tax waa Jolof yooyu Serigne Bousso bi tiitoon na ci ñoom lool Serigne bi dem ca ñoom taxoon na itam mu tere sëñ bi waaye tere gi nag du jaaxaran la ko tere daf ko tere nii rek ci gaaral ko xamal ko yàqu-yàqu ya fa nekk ngir xelam dëpp mu bañ a dem waaye ci noonu itam mu xamal ko aada yi ñi nga xam ne ñooy waa Jolof seen aada dëppwul ak bëgg-bëggu Serigne bi xamal ko sew-sew ya fa nekk ak yàqu-yàqu ya fa nekk ci buur yi ak doomu soxna ya fa nekk ngir ñuy jéem a lor Serigne bi ginnaaw bu ñu déggewul ak moom waaye Serigne bi wéyal ak dogoom ci dem fa nga xam ne mooy Jolof fas ci yéene deltu ginnaaw benn yoon wéyal li nga xam ne mooy dogu gi mu dogu ngir dem foofa di Jolof ndax nit mag ñi nga xam ne ñooy nit su tasawuf yu mag yi bokkoon na ci seen aada suñu dogoo ci dara dañ ciy dem ba mu jeex dogu ci dara ba mu yàgg ñu bàyyi ko wan ko ginnaaw loolu moom xeetu murtat lañ ko jàppe woon daanaka dee sax mënuñ ko gënal moo tax ñoom bu ñu dogoo ci dara dañ ciy dem ba mu jeex noonu la sëriñ bi waajee ak ñi mu àndal dal di laxas dem fa nga xam ne mooy Jolof te loolu mu ngi nekkoon ci weeru suwaal ca atum bay sasin mooy 1312 sëriñ bi noonu la wéyee ànd ak mbooloo mi bërëb yi ñu jot njëkk ñuy àgg Mbàkke Baari amuloon ndox ba niñ àggee Mbàkke Baari ñu am ndox loolu nag muy sababu tux gi sëriñ bi tuxoo Bawol di Touba dëkk bi mu sañcoon dem ànd ak ñi nga xam ne ñooy ñi mu tànnoon ànd ak ñoom ci daara ju yees jooju dem Jolof ca Mbàkke Baari sanc fa loolu nag di benn ci sabab yi nga xam ne moo war a sëriñ bi tuxoo Touba dem fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari te mooy sababu jahir mu des nag li nga xam ne mooy sababu baatin kon nag sababu baatin bi lañ leen di leeral wax nañ ni diirub juróom-ñaari at ginnaaw bu sëriñ bi sancee dëkk boobu di Touba ci jamonoy weeru koor ci atum bay sasin muy 1312 boobu sëriñ bi daf doon def lixtikaaf di deyaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ji nga xam ne moo nekk Daaru Xuddoos di bayti foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko fa ànd ak ñi nga xam ne muy ñooy waa ahlu badar ci ne ko sëriñ Abdou Lahad Mbacke nettalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu sëriñ Touba jaayante ak moom ci liggéeyal ko liggéey boo xam ne moo ngi ko nasoroon ci atum assasine waaye yàlla sunu borom moo ngi feeñal liggéey boobu ci atum jay sasin moom lay wax naan wa asharal xidmata haama jay sasin wa xalbuhu at maraha min assasine maa ngi amoon yéene liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum assasine waaye yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci atum jay sasin la feeñal liggéey boobu bi sëriñ bi jaayanteeg moom ba noppi dal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mbooloo mii nga àndal ci laa bëgg a bokk jamono yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy feeñu ma nga ànd ak ñi nga xam ne ñooy saaba yi di waa ahlu badar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di koy tontu ne ko mbooloo mi day li ci mën a boole nit moom faat na mooy tuur deret moo ci mën a boole nit te tuur deret moom faat na waaye leneen li ci mën a boolewaat nit nattu lay doon nattu yu diis sax te ni ma la feeñoo nii feeñoo naa ko say moroom yoo xam ne bu ñu tollee fii nga toll dama leen di feeñu wax leen li nga xam ne moom laa la wax te bu boobaa it duñ bëgg dara lii nga bëgg te bu ñu demee ba ci biir duñ ko mën a dékku te bu boobaa dañuy yàqule te yow da ngay sama waay bopp joo xam ne yéenewuma la ak yàqule yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko ñetti weer moo la tere nekk xutbu zamaan bis ni ki tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu bis ni ki tey ñu def la nga nekk xutbu zamaan sëriñ bi ne ko loolu day baax na lool waaye sama bëgg-bëgg ak sama gis romb na loolu xaw ma lu sama ruu àttanul de waaye lu sama ruu àttan sama jom ak sama ngor àttan na ko ci bés boobu ci la jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu ci ngor ak ci jom ak ci fit la jaayante ak moom ci liggéey boobu
loolu nag tombek weeru koor bi muy def neexte kaaf ci bayti ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko sëñ bi jaayante moom ngir liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko kon nag léegi da ngay génn sa dëkk bii di Touba ndax aar nga ko kaaraange goo xam ne lenn lu tiis wala lu naqar wala balaa wala nattu bu la fi dal du fi am ndax aar nga ko kaaraange googu te itamit cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tiis ak i balaa rek ci nga koy amee looloo tax ba ñu waree rek sëriñ bi daal di laxas ngir jublu ci yoon woowu ngir génn dëkk bi di Touba dem fa nga xam ne mooy Jolof ngir sanc bërëb bu yees boobu di Mbàkke Baari sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul dafay nettali ne sëriñ Amsatu Jaxate wax na ko ne ko jamono yooyu nga xam ne sëriñ bi moom ci wàccaay ngir dem tukki dafa àndoon ak waajuram moom sëriñ Amsatu Jaxate ñëw ziyaare si sëriñ bi ñu ñëwee ba waajuram ak sëriñ bi toog moom mu toog ci seen diggante ci seen waxtaan jàpp na ñuy wax ne ñoom ñaar ñuy waxtaan ci seen waxtaan boobu moom sëriñ Amsatu tuut tànk la waaye jàpp na ci biir waxtaan wi sëriñ bi wax waajuram ne ko dama am tukki bu sori bu may waajal waajuram ne ko xanaa du tukki bi may dégg muy Jolof bi ngay waaj ngir dem fa mu ne ko déedéet du xeetu tukki yooyu waaye benn tukki la ci tukki yi may waajal te boobu sëñ baa ngi ci jublu yoonu géej gi mooy tukki bi mu war a tukki ci géej gi te loolu ñëwagul ca kanam muy mbóot mi nga xam ne dox na ci digganteem ak boromam muy loo xam ne luy feeñal ne tukki googu lu sëriñ bi xamoon la lu mu bàyyi woon xel la ndax contrat la bu doxoon digganteem ak boromam. ba tey ci firnde yooyu sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul wax na ne mbooloo mu bari ci ay murit yu wuute nettali nañ ko ci sëriñ bi benn bis dafa mosoon a ñëw ci jàkka ji nit ñi di xëccoo di buuxloo ngir xëccoo lalal ko si jaada bi ba daanaka xeex nañ ci xëccoo googu ñu koy xëccoo te sëriñ bi bañoon lool ku bañoon la xëccoo bi nit ñi di xëccoo ngir defal ko dara ngir darajaam bi nit ñi di yëkkati ci saayir ci kanamam lu mu bañoon la waaye bi ñu defee loolu sëriñ bi dafa dal di jël si jaada gi daal di dalal mbooloo mi ba mbooloo mi dal mu ne leen sama sijaada bii de dinaa ko lal ci bërëb boo xam ne kenn du fa jege te it lal ga ma ko fay lal kenn du ma ci dimbale nit ñi di xalaat ku ne ak xalaat ba nga ci am ñu naan ah moom de dafa bëgg tukki kon wala dafay dem fu sori foo xam ne bu fa lalee sijaada bi kenn du ko fa fekk wala yu mel noonu te fekk booba ma nga jubloo junj li nga xam ne mooy tukki géej gi nga xam ne contrat la ba tey bu dox digganteem ak boromam. mooy tukki géej gi nga xam ne sëriñ bi def na ko ginnaaw bu mu mottalee téere boobu di muxadamatul xidma sëriñ Basiiru Mbàkke wax na ne muxadamatul xidma boobu moo waral tukki géej bokk na ci lenn ci ay bindam yoo xam ne leeral na loolu nga xam ne mooy tukki géej gi mooy bi mu waxee ne sababu xaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi mu ne bokk na ci li waral tukki bi mooy yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja dafa bëgg ma nekk kuy rëmm sama xeet dafa bëgg itam ma liggéey ji ca daw mi tukki géej gi itam noonu la amee ay sababu zahir ak ay sababu baatin loolu di lenn ci li ñuy leeral ci tukki géej gi nar a ñëw ci kanam incha allah waaye sëriñ bi nag noonu la wàccee ci Jolof dal di sanc daara jooju di Mbàkke Baari ñu commencé nag di liggéey kër gi diir boobu nag waxtaan na fa lenn ak kàngam yooyu nga xam ne ñoo nekkoon foofu ci Jolof waaye nag lenn ci ay jafe-jafe ak ay coow jugoon na te jugee woon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kàngam yooyu jëm ci sëriñ bi ba ay coow yu bari juddoo ci ak ay wax ci ñi nga xam ne ñooy kàngami Jolof yi ba kenn ci ñoom daal di wax ne ñun suñuy doomu soxna ñu nuñ ci ñoom lii ñii di dof doxin wii ñu di doxee suñuy doomu soxna miinuñu loolu ndax ñii dañuy buurlu ci sunu kaw daal ne ñii daal dara taxu leen a jóg lu du ñëw di buurlu ci sunu kaw bëgg xëccoog ñun suñu suuf si di buurlu ci sunu kaw te loolu duñu ko nangu daan nañ leen dégg nag ci yeneen dëkk yi waaye nag daawuñu leen teg bët léegi nag yàlla def nañu ñëw ci sunu dëkk waaye na leen leer na duñu leen bàyyi ngeen dund ci sunu suuf si ci anam bii ngeen bëgg a dundee ak ñun noonu la kenn ci kàngami Jolof yi daal di waxanteeg sëriñ bi ca façon waxin woowu loolu nag ma nga xewoon ci jamono bi nga xamee ne sëriñ bi moo ngi door a sëñ ci Jolof ci daara jooju ca Mbàkke Baari noonu la fa sëriñ bi nekkee ci njëlbeen ga coow yu bari juddoo fa noonu itam rambaaje ak naafiq yi di wéy di jaxase mbirum sëriñ bi ak tubaab yi ndax bu njëkk buuri ceddo yi dañoo amoon doole daan not nit ñi di nangu seen alal di dund ci ñoom di dund ci nit ñi di dund ci seen alal waaye bi tubaab yi ñëwee andi doole ju bari ci biir dëkk bi ci biir réew mi loolu waral na ñenn ci buur yi amatuñu sañ-sañu di notal googu ju daan teg nit ñi ba tax na li ñuy def mooy képp koo xam ne bëgg nañ laa xeex wala ñu bëgg laa jaay doole dañuy fexe jaarle ko ci tubaab bi di la jaxase ak moom di wax naan kii de daf leen a bañ nangu dafay lëmpo nangu la vie nangu la def lii di expliquer yenn détails yi nga xam ne dañ koy faral di wax gouverneur yi fi nekkoon ngir bëgg ñu dal ci kaw ñenn ñi nga xam ne ñoom buur yooyu ak itam yenn naafeq yooyu nga xam ne
ay ràmbaajkat lañ nekkoon ci dëkk bii di yàq noonu lañ daan doxee ñu ci bari nag ci Jolof googu noonu lañ daan doxee seen diggante ak sëñ bi. loolu itam teewul woon daara jaa ngi doon dox mbooloo yi di bàyyeekoo fu nekk ci àdduna di ñëw comme ni mu baaxee woon a am fépp fu sëriñ bi nekk rek nit ñi day mel ni dañ leen a woo dañuy bàppeeku fu ne di ñëw di andi seen njaboot liñ daan bari itam yàlla dogal loola itam jàppandi lool nit ñi di ñëw waaye teewul foofa tamit bu fukk ñëwee téeméer ñu taxaw ngir xeex sëriñ bi ngir lor ko mel ni daal noonu yëpp dañoo dëkk foofa ci Jolof nit ñaa ngi xëy di su set di bind leetar di espionner sëriñ bi luñ jëlee ci moom information yëpp ko ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi yor nguur gi muy tubaab yi leeral leen ko noonu lañ doon dundee ci diir boobu. bi ñu demee nag ba gouverneur bi ñuy wax Leclerc nga xam ne moom mooy hakimu Louga maanaam moom mooy gouverneur bi nekkoon Louga daan fa atte moom Leclerc boobu bi jàmbat yooyu jógee ci ràmbaajkat yi bari lool ba mu reconnaître ko dafa jëlaat bataaxal boobu yónneewaat ko gouverneur général bi nekk Ndar mooy gouverneur bu mag bi nga xam ne mooy gouverneur général bi fi nekkoon mooy hakimu Ndar bi nga xam ne moo nekkoon Ndar daan atte foofu bi mu yóbboo dossiers yi foofu nag ngir mbirum sëriñ bi ak jàmbat yi nga xam ne naafeq yi ak ràmbaajkat yi ñoo ngi koy jàmbat ci li sëriñ bi di doxee moom bi mu jotee loolu mu nit ku tey la dafa gëstu mbir yi ànd ak dal ak tey jékki-jékkiwul rek daal di rabax yi dugg ci mbir yi jël ko te xamu ci lu ko leer waaye moom Leclerc moom dafa nekkoon nit ku tooy koo xam ne moom amul ak dégg maanaam mbir yi du ko lijjantil boppam moom li ko nit ñi wax rek ci lay jàpp waaye ki nga xam ne moom mooy gouverneur général bu mag bi nekkoon Ndar moom yeewoon la koo xam ne dafa teyoon lool daan bàyyi xel li ko nit ñi jox ci information mu koy déglu ndax noonu la demee wala demeewut noonu. waaye gouverneur bi nag noonu la wéyee ci enquête am yooyu ab diir dem nag ba am luy nuru preuve dem ba am loo xam ne day nuru nag ne lii moom preuve la ci li ma gars yi di wax te preuve bi mooy li Serigne Fallou Mbacké radiyallahu anhu nettali mooy ku ñuy wax maam Abdoulou dafa ñëwoon Jolof bi mu ñëwee fekkante fi ak Samba Laobé bi mu ñëwee muy waxtaan ak Samba Laobé ba Samba Laobé xamal ko ne ko Ndar sax maa ngi fay defarlu sama cachet boo xam ne dafa yàqu woon ci ku ñuy wax diw foofu laa ko doon defaree bi waxtaan woowu jeexee ki nga xam ne mooy maam Abdoulou daal di waaxu dem fa nga xam ne mooy Ndar bi mu demee Ndar dal di laajte tur woowu ba xam ko dem ci place am bi mu demee mu waxtaan ak moom ne ko Samba Laobé sama xarit la sama wëlëre la daf maa xamal ne ma am na benn tampon bu mu doon defarlu ci yow maanaam benn cachet waa ji na ko waaw mu ne ko ndax baax na ci noonu la ko waa ji joxee mu mel ni ku koy essayé daal di koy tampon ci benn kayit daal di lem kayit bi yëbbu ko bi mu demee nag moom maam Abdoulou moomu moo bind benn bataaxal ci tampon boobu nga xam ne moom la tampon ci kayit gi kayit googu ci la bind bataaxal bi daal di wax gouverneur ne ko gouverneur man Samba Laobé maa ngi ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba ngir ñëw dal ci sa kaw jihaad ba noppi wax ci yeneen wax yu ñaaw daal di lem kayit bi dal di yëpp bataaxal bi jox ko ki nga xam ne moom mooy gouverneur général loolu nag di preuve boo xam ne ci la gouverneur sukkandiku nag bu wér ne liñ doon wax ci sëriñ bi dëgg la ndax yor na kayit boo xam ne dañ koo tamponné bind ci turu Samba Laobé mu signature am ba noppi ñu bind ci bataaxal bi kon amul benn sikk sàkk ne liñ doon wax ci sëriñ bi lu wér la loolu nag ci la gouverneur général bi nekkoon Ndar ci la sukkandiku ngir woolu sëriñ bi loolu gouverneur daal di bind leetar ki nga xam ne mooy commandant bi nekkoon Louga ngir mu bind bataaxal sëriñ bi woolu ko ngir ñu ñëw wuy si ko ci biir woote boobu nag sëriñ bi daal di joxe ngàntu ndax moom daawul def dara ci lu muy am ndigalu suñu borom ngir mën a dem waaye noonu sëriñ bi daal di yebal rakkam bi nga xam ne mooy borom daaru di maam Thierno te moo nekkoon loxo ndey jooram waaye ci biir loolu ndogal daal di ci am ndax ñi nga xam ne ñooy rambaajkat yi joxe si woon sëriñ bi ak gouverneur lu jiitu ñuy woolu sëriñ bi wax nañ gouverneur ne ko moom boo ko wooloo du ñëw ngir mu demal ko ci woote boobu nga xam ne moom lañ ko woo te bu ñëwoon itam du siggi xool la ndax loolu xam nañ ko sëriñ bi du siggi xool kenn ndax kersa gi nekk ci moom ak it woyofal gu mu woyofal àdduna tax na du siggi xool kenn waaye loolu wax nañ ko ki nga xam ne mooy gouverneur gaaral nañ ko loolu ngir loolu day tax ñoom xam nañu sëriñ bi te xam nañ ne noonu lay demee dina gën a nekk preuve seen diggante ak sëriñ bi moo tax bi borom daaru ñëwee te gis ñu sëriñ bi gouverneur nag gën a am preuve xam na nag li ñuy wax ci sëriñ bi kon dëgg la loolu nag gën a yokk ak nooneel diggante sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñooy tubaab yi fi nekkoon di gouverneur yi. noonu nag gouverneur général daal di mer loolu daal di bind bataaxal ki nga xam ne mooy commandant bi nekk Louga na ko waajalal sa arme bu am doole te nga dem jëli ji sëriñ bi ndax boobu gouverneur jàpp na ne faw rek xeex dina am xeex moom mënta ñàkk am ndax boobu mer na te loolu la gëm te boobu itam sëriñ bi moom yëgu ci woon dara waaye bi ñu demee ba leeral ko loolu sëriñ bi xamul woon ne yëfi noonu la demee te it xamul woon ne tubaab bi mbir mi toll na leen foofu
daal di ne sama ñàkk ñëw de xam woon toll na leen foofu ci noonu nag la sëriñ bi daal di wooloo ki nga xam ne mooy borom daaru daal di ko yónniwaat ñaareelu yoon ngir mu delluwaat ci gouverneur. sëriñ bi wax borom daaru ne ko boo demee na nga wax gouverneur ne ko sama ñàkk ñëw dara waralu ko lu dul ngant rek amoon ngant waaye du woon dara moo waraloon sama ñàkk ñëw xamoon itam sama ñàkk ñëw toll na leen foofu waaye su fekkee ñoo ngi ko yittewoo ba léegi itam dina mën a ñëw te it arme boobu ñu yebal nañ bañ a yàq seen alal bañ a teg seen bopp coono di déplacé wu di indi ay arme ngir jël si ma loolu itam mën naa leen ko woy faral mën naa ñëwal sama bopp te benn coono du ci am ndax fii moom xeex amu fi guerre amu fi aw ay amu fi jàmm rek moo fi am noonu la leen sëriñ bi woye fale yoon wi noonu la yebalee borom daaru ngir mu delluwaat ndar ca gouverneur wax ak moom. noonu la borom daaru demee bi mu demee fekk leen jéewal sëriñ Bassirou Mbacke moo ngi nettali ne borom daaru bi mu demee jéewal ba àgg ci gouverneur di wax ak moom ki nga xam ne moo nekkoon interprète bi nga xam ne moo doon làppatoo kàllaamay wolof gi di ko firil borom daaru ci tubaab bi da doon soppi wax borom daaru ji maanaam li mu wax tubaab bi ne ko sëriñ bi loolu la ko wax bi mu paree li gouverneur tontu borom daaru dëppoowul ak li nga xam ne moom la ko wax ci la borom daaru xamee ne nag ki koy làppatoo di firi ay waxam dafa soppi ay waxam ci la demee ci ku ñuy wax Birane Diaw ne ko ñëwal nga waxal ma ak gouverneur nga firil ma samay wax ci moom. bi ñu ñëwee commandant bi daal di wax gouverneur ne ko moom dafa tuumaal ki ko doon firil ay waxam interprète bi nee na dafa soppi ay waxam léegi nag kii la indi ngir mu waxal ko ci noonu gouverneur daal di koy wax ne ko ay ca mën naa wax ci noonu borom daaru daal di wax Birane Diaw daal di firi ay waxam bi ñu noppee nag mu gis xar kanamu gouverneur général bi daal di soppeeku lool la nekkoon ci moom ak mer yëpp daal di wàññeeku. ci noonu nag gouverneur bi daal di koy wax ne ko li nga def baax na ndax man waa ji waxewu ma ko woon nii ci noonu mu ne ko comme noonu la demee léegi man ngaa dellu ci sa mbokk boo demee nga wax ko ëllëg mu wàcc te ñëw man maa naroon na demal sama bopp sax waaye comme li nga ma wax nii xamewu ma ko woon noonu léegi da nga ànd ak ki nga xam ne ma interprète bi may ki lay wan yoon wi nga dem léegi boo demee nga wax sa mbokk ëllëg mu wàcc te ñëw. waaye borom daaru wax na ne interprète boobu ñu ko booyaloon ngir mu won ko yoon bi ca rambaajkat yu mag yi ci la bokk. bi borom daaru xamee ne waa ji nag xam na ay mbiram ci noonu nag waa ji dafa commencé di tayallu di rey temps bi ngir bëgg duñu àgg heure ba nga xam ne moom lañu war a àgg ngir bu ñu àggee day naaj ba nga xam ne sëñ bi du mën a xëy ñëw ci heure bi ko buñ ko woo ngir beneen lënt daal di am. tax na waa ji diirub yoon bi muy tayallu di rey temps bi. waa ji di tayallu di rey temps bi daal di ne ko borom daaru man du ma génn ci naaj wu tàng wi di dox faaw damay bàyyi ba kër gi sedd bi kër gi seddee mu dox tuuti daal di ne ko du ma dem te reeru ma te boobu kenn taalagul reer. waaye noonu lañ demee tuuti mu ne ko nag man mënatumaa dem damaa sonn faaw ma fanaan ba suba noonu nag mu boole borom daaru boole ko keneen beneen ndaw ngir mu wan ko yoon bi. waaye nag rambaajkat boobu dafa dénk ndaw li ci suuf wax ak moom ci suuf na ko na nga ko réeral bu ko wan yoon bi waaye bi ñuy dem waa ji di réeral borom daaru di ko jaarale beneen yoon boo xam ne bokkul ak fi mu war a jaar ba ñibbi fa nga xam ne mooy Mbàkke Bari waaye borom daaru ci yembam ci sotteem ci matam ak ci xelam bu ñëw ci la sukkandikoo ci bidiw yi topp bidiw yi ba àgg fi nga xam ne mooy ca daara ji ci waxtu bi mu waree àgg ci sëriñ bi. borom daaru moo ci nettali na ne jamono yooyu moo fa àgg waxtu njël waxtu fajar la àgg ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Bari bu mu àgsee moo ngi fekk sëriñ bi taxaw bagage yëpp wër ko ci noonu itam donc yëpp takkatoo ngir yenn bagage yi bu borom daaru àgsee sëriñ bi njëkkatoo dal di koy laaj ana mbir yi nan la demee. borom daaru daal di koy leeral laataa mi àggal sëriñ bi dog ko ne ko mbir mi tilim na tilim goo xam ne lënt na lënt goo xam ne tilim goo xam ne aajowoo na saabu bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu am doole daal di ne ko andil ma fas wi ci noonu mu andi fas wi mu ne ko dénk naa leen yàlla maa ngi dem ci noonu nag mu digal borom daaru ne ko bàyyee naa la njaboot gi nga toog ngir nga sàmmal ma njaboot gi fi léegi moo ngi mën a nekk. boo demee ba sa yitte mat nag fii ci Mbàkke Bari mën ngaa delluwaat Touba soo demee nga xool ci dëkk yooyu ma sancoon Touba wala dëkk yi wër Touba fu la neex nga sanc ko fi noonu nag la sëriñ bi tàggatoo ak ñoom daal di dem. noonu la wéyee nag war fasam wan leen ginnaaw ànd ak mbooloo yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ngir gunge ko ci yoon boobu.
borom Daaru Muxti nettali na ne jamono yooyu ma fa àgg waxtu fajar la àgg ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Baari. bu mu agsee moo ngi fekk sëriñ bi taxaw bagage yëpp wër ko ci noonu itam donc yëpp takkatoo ngir yenn bagage yi bu borom daaru agsee sëriñ bi njëkkatoo dal di koy laaj ana mbir yi nan la demee borom daaru daal di koy leeral laataame àggal sëriñ bi dog ko ne ko mbir mi tilim na tilim goo xam ne lënt goo xam ne tilim goo xam ne aajowoo na saabu bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu am doole daal di ne ko andil ma fas wi ci noonu mu andi fas yi mu ne ko dénk naa leen yàlla maa ngi dem ci noonu nag mu digal borom daaru ne ko bàyyee naa la njaboot gi nga toog ngir nga sàmmal ma njaboot gi fi léegi moo ngi mën a nekk. boo demee ba sa yitte mat nag fii ci Mbàkke Baari mën ngaa delluwaat Touba soo demee nga xool ci dëkk yooyu ma sancoon Touba wala dëkk yi wër Touba fu la neex nga sanc ko fi noonu nag la sëriñ bi tàggatoo ak ñoom dal di dem. noonu la wéyee nag war fasam wan leen ginnaaw ànd ak mbooloo yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ngir gunge ko ci yoon boobu. noonu nag la sëriñ bi tàggatoo ak àdduna ci bépp rafet yoo xam ne àdduna moo ko doon jox ci mbooloo yeeg ñi daan ñëw di ziar si yëpp noonu la nag sëriñ bi sooboo ci liggéey boobu muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la wéeroo ci yàlla deseeg yàlla képp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wakkeelu ci alquran dublu yoonam ngir dem liggéeyal ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba muy dem nag ma nga ànd ak fukki nit yoo xam ne ñoo ko doon gunge. waaye bis boobu nag li muy naqari li muy métti ci murit yi noonu la neexee ci ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badar ndax keroog ba mu tàqalikoo murit yi ba wan leen ginnaaw ba yéeg ci fasam bi ci la sóobu nag ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badar jaxasoo ak ñoom bokk ak ñoom liggéey bi ànd ak malaaka yi nga xam ne ñoo doon jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisu badar ci la sëriñ bi wéyee bayt yi asiiru maal abraari hiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru nee na maa ngi dox ànd ak woy baax yi ca ba may dox waaye noonu ñoom jàpp nañ ne ñoom laa àndal te way baax yi rek laa àndal masiri maal axyaari lillahi bin nabi wa maali li xayrillaahi awdu masiru mu ne sama dox ànd ak way tànnee fii ngir jëm ci yàlla ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag duma dox mukk di jëm ci kenn ku dul yàlla suñu borom tabaraka wa taala noonu nag la sëriñ bi génnee déparé fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari ànd ak fukki nit ngir dem wuy ji woote bi nga xam ne gouverneur bi nekkoon Ndar woo na ko sëriñ bi ginnaaw bu mu ko woowee lu jiitu sëriñ bi jox ko ngànt te mu yebaloon rakkam maam Thierno ci jamono yoo xam ne ceddo yi ak lenn ci sëriñ si nga xam ne dañoo fiiroon seen diggante ak sëriñ bi ak lenn ci kilifay Jolof yi jaxase nañ sëriñ bi ak tubaab yi jamono bu nekk ñu fénqale di jël tubaab yi di leen ba wax ci kaw sëriñ bi ngir ñu dal ci kaw sëriñ bi jamono yooyu itam sëriñ bi xamal tubaab bi ne leen moom benn ay ak benn guerre ak benn fitna yëkkatiwu ko moom ci jàmm rek la nekk te itamit ñun àndal itam ci jàmm rek la leen diggal leen ñu nekk ci ndax jaamu yàlla àndul ak fitna àndul ak xeex àndul ak coow lu bari noonu bu ñu demee ba ñu sàkkoo jël ci sëriñ bi te fekkoon itam sëriñ bi xamul woon li doxoon seen diggante moom bi mu ko xamee te leen yombalal ngir wuy ji goo xam ne nag day dëppoo ak ndigalu yàlla mooy contrat bi dox diggante sëriñ bi ak boromam ci liggéey bi war a liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la sëriñ bi déparé muy bisub samedi tombeek fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar génn ngir dem fi nga xam ne mooy Ndar ngir wuy ji woote boobu nga xam ne moom la ñu woo sëriñ bi sëriñ bi génnee Mbàkke Baari nag ci la daje commandant bi nga xam ne moo nekkoon Louga te ñu yebaloon ko ngir mu jël si sëriñ bi noonu commandant ànd ak mbooloom dajeek sëriñ bi ma nga ànd ak fukki nit yi ko doon gunge noonu nag ñu daje ci bërëb bi ñuy wax jeewal ci ngoonu samedi googu nga xam ne ci la sëriñ bi génne woon ñu daje fa bokk na ci karaama yi feeñoon ci bërëb boobu nga xam ne mooy jeewal bi fa sëriñ bi ñëwee daje fa ak commandant bokk na ci la ca feeñoon ci ay karaama te sëriñ Mabandi Ndiaye nettali ko sëriñ Mabandi Ndiaye moomu nag bokkoon ci fukki nit yi àndoon ak sëriñ bi yenn woon bagage yi moom moo nettali sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ne ko bi ñu dajee ci bërëb boobu nga xam ne mooy jeewal ndox dafa manqué woon lool kenn amul ndox moo naan satale gi sëriñ bi yoroon amul ndox ñu àndoon ak sëriñ bi daal di mar lool ndox amu fa ndax bërëb boobu di jeewal dafa manqué woon ndox ci jamono boobu ab diir lañ ci teg rek benn jëmm daal di ñëw jar ndab loo xam ne dafa fees dell ak ndox gars yi di wax ak moom ngir mu ne leen ndox waaye li muy wax ñoom xamuñu ko moom tamit li gars yi di wax xamu ko mel na ñu déggul làkk bi ñu wax noonu ñu taalal ko ab pot daal di ne ko ndox lañ bëgg ñu ko junjee waa ji daal di leen may ndox ñu dugal sëñ bi satalaam mu jàpp ndax sëñ bi daawul julli benn waxtu te du leen te nekkul ne dafa jàpp lu yees ci noonu murit yi daal di naan waa ji daal di dem kenn xamaatul ci moom dara loolu nag di mandarga bi wane lenn ci karaamay sëriñ bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy jeewal foofa ca jeewal la sëriñ bi wax ne bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi
la tubaab bi ñëw mooy tubaab bi nga xam ne moo jiite woon arme bi bëgg a wax ak sëriñ bi nee na ma jublu sama kanam penku daal di jàng juróom fukki bismillahi rahmaani rahim ma gis tàngoor wi nekkoon ci tubaab bi daal di wàññeeku. noonu ñu daal di fanaan ca bërëb boobu nga xam ne mooy jeewal bi ñu fa fanaanee sëriñ bi moo ngi ànd ak benn colonel boo xam ne moom dafa ànd ak sëriñ bi waaye kooku nit ku ñuul la loolu nag moo waral sëriñ bi bind bayit yi wa baadama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduuri xaraju saaru maxan naxwa alwazir almusrahin wa xinda waqti alasri sallu qaashiin moom la sëriñ bi di wax naan ginnaaw bu ma génnee dajeeg ñi nga xam ne ñoo jëm si woon sama kër ngir jël si ma te àndoon ak seen kilifa gi nga xam ne moo leen jiite woon noonu la ñu dajee ca bërëb boobu ba julli fa tàkkusaan noonu la ñu jëmee ci kilifa ga nga xam ne moo waraloon woote boobu nga xam ne moo waraloon jug gi ma jugoon ngir ànd ak ñoom dem ci bërëb boobu sëriñ bi tegaat ci bayit bi wa bahdaha laqaahu saalika alwazir wa hawlahu aljayzu wa fihi ma yazur mu ne ginnaaw gi laa daje kilifa googu nga xam ne moo ñëwoon ngir jël si ma te arme bu mag la àndaloon ñoo xam ne ñoo ngi ko wër te ci biir arme bi am na ci ñoo xam ne ñoom dañoo ñëwoon ngir ziar si ma sëriñ bi ne ki nga xam ne mooy ñëwoon ngir ziar si ma mooy murit bu ñuy wax Omar Ñaan moom bi mu génnee ngir ziar si ma dafa tombeek arme bi di génn ngir jël si ma noonu lañu dajee ñi nga xam ne ñooy waa arme bi dañoo fonkoon Omar Ñaan moomu considéré ko ndax dafa bokkoon ci ñoom te it ñu joxoon ko cër lool waaye bi ko arme bu français bi gisee dañoo kontaan lool jàpp ne Omar Ñaan ñoom la àndal ci seen programme la bokk te fekk na ne Omar Ñaan moomu dafa ñëwoon ngir ziar si ma noonu lañu fanaanee ci bërëb boobu nga xam ne mooy jeewal wax nañu ne ci guddi googu li ëpp ci li sëriñ bi doon sikkar ci guddi googu ñu nekkee woon jeewal mooy aaya alquran bii la ëpp lu mu doon sikkar ci guddi googu te aaya bi mooy bismillahi irrahmani irrahim inna waliya allahu alladi nazala alkitaba wa huwa yatawalla saalihin sadaqa allahu alazim ci fanaan googu mu fanaan jeewal ak zikkar yooyu mu doon zikkar ci guddi googu moom la jubloo junj ci bayit yi ayazaminillahu inda jeewali iblisa isna day taxoo biyaawali noonu la ñu fanaanee jeewal bi ñu xëyee ñu topp seenu yoon ba dem ci dëkk bu ñuy wax kokki noonu bi ñu jaaree kokki ñu daal di fay yendu fa la ñuy yendu ba ginnaaw géeyee la ñu déparé kokki jógee fa ngir topp seenu yoon mën a continuer kokki googu moom la sëriñ bi wax ne mooy dëkkub Seydi Maxtaar Ndumbe mi nga xam ne mboolem ku mu jamonoonteel woon ci waa Kajoor moo nekkoon sa kilifa ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu yendoo ci dëkk boobu di kokki nag ci la sëriñ bi commencé bind téere boobu di asmaa'u ahlu badar jamono boobu ñu fa yendoo ba ginnaaw géey bi ñu julee géey lañ fa déparé sëriñ bi nga ànd ak mbooloo mu bari ngir ñu topp seen yoon mën a génn dëkk ba waaye li mbooloo mi di bari sëriñ bi nee na moo ngi mel ni ko àndut ak kenn ndax boobu mu ngi jeex tàkk ci boroomam moo ngi lapp ci jaamu boroomam ndax gisatul kenn ku dul yàlla sunu boroom tabaaraka wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu ñu déparé sëriñ bi ngi war ci benn mol woo xam ne molu ngelamu la mol woowu ñu ngi ko tuddee woon awnullah mu nekkoon fas wu gaaw ba fas yi ñu ko doon jël si sax xaw ñu koo mën a dab ba dañ koo mujj wax ne sëriñ bi tey ngaa def nànk mu ne leen ku ñu yilif bu ko kilifaam woowee du def nànk noonu ci guddi googu nag mu commencé taw di wis waaye sëriñ baa ngi ànd ak cawarte lool ak mbégte ndax li muy sawar ndax dafa xam fi mu jëm mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon mu sawar waaye nag ci melay prisonnier maanaam mel ni ku ñu jàpp prisonnier nga war a dem ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu demee bay waaj a àgg Louga kenn ci ñu tubaab yi yebaloon daal di wax sëriñ bi ne ko tey ngaa waajal boo amee ngànnaay wala benn suru boo mën a jëfandikoo nga waajal ndax noonu jege si nañ sëriñ bi nee nag bi mu koy wax loolu bi ko waaj di wax loolu jubluwu ci dara lu yërmande rek ak ñeewantal gi mu ñeewantal sëriñ bi tontu ko kàddu gu dëgër ne ko yàlla lattul te wuutewul bi ñu demee ba àgg ba dal nag waajooju nga xam ne moo waxoon loolu sëriñ bi daal di ñëwaat ci sëriñ bi ne ko waaw man de dama laa waxoon ne la te ngaa waajal te nga yor ngànnaay bu fekkente ne am nga loo mën a jëfandikoo ci loo mën a aaree sa bopp ndax noonu jege si nañ nga tontu ma kàddu gu dëgër nga ne ma yàlla lottul te wutewul damaa xamul li ma la wax lan la jotee ak yàlla lottul ak wutewul googu nga wax sëriñ bi ne ko li tax ma tontu la loolu mooy damaa xam ne yàlla suñu boroom moo ngi fi moo ngi teew jamono bu nekk maa ngi ànd ak ñun su fekkente ne moo nam sama diggante tubaab yi ñu lor ma mënuma ci dara loolu coobare suñu borom la su fekkee tamit moo nam ci sama diggante ak ñoom duñu ma mënal dara na la leer ne duñu ma mënal dara soxlawul ma yor benn ngànnaay noonu la sëriñ bi wàkkirlu gu wér diggantam ak boroomam
ci ñi nga xam ne ñoom la jamaarloo muy tubaab yi ndax it sëriñ bi xam na bu baax li koy xaar ak itam fan la jëm ak itam li nga xam ne moom la jaayante ak boromam. waaye nag sëriñ bi li muy wakkili ci boromam yépp teewul daan na sukkandiku ci ay sabab ndax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ne sëriñ bi daf leen a joxoon xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiilu te nee na moom la aaree woon boppam ginnaaw bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangalee boppam ba noppi wax ko ne ko demal bu ragal dara nee na ngoonu àjjuma gi nga xam ne ci la dogo woon bu xëyee dem fi nga xam ne mooy woote bi ñu ko woowoon nee na xasida googu moom la aaree woon boppam mooy xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiil te xasida gi mooy hamidtu man yaazimuni min ad-darar min kulli saytaanin wa jinnin wa basar maa ngi sant suñu borom mi mu musal ci lor musal ma ci loru bépp saytaane ak bépp jinne ak bépp doomu aadama muy njëlbeenu xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiil googu noonu la ñu àggee Louga dal di fay yendu ba tàkkusaan ñu déparé fa tàkkusaan sëriñ bi moo ngi ko jullee ca gaar ba bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi ci la sëriñ bi jëlee train muy saxaar daal di dugg ci saxaar gi ngir jëm Ndar ci biir saxaar gi nag bi sëriñ bi duggee ci saxaar gi ba saxaar gi commencé daw ci la sëriñ bi sàbbaale boromam di waxante moom bay ji ci biir train bi moo ngi wax ne subhaana man fil barri wal bahri maha ajral jawaariya wa kullan jamaha subhaana man lii jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina mu ne tudd naa sellu yàlla gi moom mi nga xam ne day dawal ay gaalam ci jéere gi ak ci géej gi mu ne tudd naa sellu yàlla gi moom mi nga xam ne itam moo ma may ma dugg ci gaal gi ngir dem liggéeyal yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bay jee ci topp noonu la doon sàbbale sunu borom ci biir saxaar gi balaa timis di jot nag fekk nañu àgg Ndar bi timis di waaj a jot nañu àgg Ndar bi ñu àggee Ndar sëriñ bi daal di wàcc ñu yóbbu ko ci kër goo xam ne def na fa lu tollook weeru digg bi ci biir kër googu nag ci la sëriñ bi àggalee li des ci weeru digg bi ak itam lenn ci weeru gàmm gi ba bi weeru gàmm di waaj a jeex loolu la sëriñ bi nekkee Ndar ba bis biñ ko waree atte ci tribunal bi ci bisu atte bi nag ñu daal di andi sëriñ bi mu ñëw ngir ñu atte ko bi mu ñëwee juge bi ne ko dafa am ay tuuma yu ñu teg sa kaw benn ci ñaar yi nag moo mën a am nga weddi liñ lay tuumaal ne amul wala nga saxal ko ne lu am la te tuuma yi mooy dañoo wax ne yow ak Samba Laobé da ngeen a waaj ngir ñëw xeex ak état français ngir taxawal lu mel ni état islamique waaye sëriñ bi saa bu ñu ko waxee loolu daf leen di tontu na leen andi leen ki ma tuumaal tuuma jooju su ñëwee dana leer ndax liñ may tuumaal am na wala amul waaye saa bu leen tontoo loolu dafay xuus ci jàng alquran ak di sikar ak di nattalee waxtu julli yi saa bu jotee mu dem julli ko diiru tribunal bi benn waxtu julli di ko raw fu mu toll moo ngi jàng alquran di julli ak di sikar ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te it du si gi xool leen te du tontuwante ak ñoom wéy di nekk ca lam nekkoon te noonu nag mooy meloom moom Serigne Touba ci buy jëflanteeg ab xaritam wala koo xam ne day wuyoo ab noonam wala borom alal wala ku ñàkk alal noonu mooy melokaanu Serigne Touba ci kuy jëflanteeg moom muy koo xam ne dara amul ci moom ab cër mënul jaamu yàlla loolu rekk moo am ci moom ab cër. saa bu juge bi bamtoo tuuma ji sëriñ bi tontu leen lu mel ni lam leen tontoon moo xamal leen ne leen loolu daal du ma ci xuusu sori loolu di xuusu leen ci wax jooju ñuy wax ne leen andi leen tuma tuumaal rek su boobaa dana leer ndax lu am na wala lu nekkul lu am. sëriñ bi bu leen tontoo ba noppi wéy di nekk ca lam nekkoon rek di jaamu yàlla di xaar waxtu julli yi boole ko itam di sikar di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na ñenn ci rambaaj yi fa toogoon ci biir àtte bi bi ñu gisee ne sëriñ bi xuus ci dàggoonteeg moom ak di weranteeg moom ñoru ko tiital yi ñu koy tiital itam yëgu ko itam jëpp mu aj ko ci boromam ak ragal boromam ak yaakaar ko dara ñoru ko lu dul jaamu yàlla ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku daal di fopp woyefal gi sëriñ bi woyefal àdduna ak ñàkk solo gi àdduna ñàkk solo ci moom daal di koy wuutalee ne sëriñ bi dafa respecté wul waa état bi dafa woyefal état français bi mu ne leen kii respecté wu leen faalewu leen te yëgu leen lu ngeen ko wax mu tontu leen tontu bu gàtt ba noppi nekk ci lim nekk di siggi sax xool leen woyofal jotaay bi ba noppi woyofal àtte bi nga xam ne moom ngeen di àtte waaye ci mbooloo mi am na benn waay bu fa nekkoon ku amoon xel lool te ñaw mu ne leen kii ma gis nii day nitu yàlla la koo xam ne dafa fàddu jeex tàkk ci boroomam mu ne leen kii de ni ma ko gisee dara lu ñaaw nekkul ci am xelam daray àdduna nekkul ci am xelam te ngeen koo bàyyi mu dem waaye rambaaj bi wax ne déedéet kenn du ko bàyyi mu dem koo xam ne dangaa ñeme ba noppi am fit ragaloo dara jotaay bi mu woyefal ko état français bi mu woyefal ko ñàkkal ko solo lépp mu ñàkkal ko solo kooku dara warul ci moom lu dul ñu yóbbu ko ray ko wala ñu ko sànq goo xam ne kenn dootu ko tegati bët loolu rambaaj bi tontu waa ji nga xam ne borom xel la
te waxoon ci sëñ bi wax ju rafet ba noppi ne nañ ko bàyyi wax jooju la ko rambaaj bi tontu. waaye waxu rambaaj bi dëppoo ak bëgg-bëggu Merlin te boobu Merlin moo nekkoon kilifa gi jiite woon àtte bi maanaam moo nekkoon kilifa juge yi te it moo nekkoon kilifa gi jiite woon wàllu politique ci dëkk bi ci jamono boobu. noonu nag Merlin daal di àtte sëriñ bi daal di génne benn àtte boo xam ne daf koo xaatim mu jëm ci sëriñ bi àtte bi nag mu ngi génn ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru août ci atum 1895. ci àtte bi mu bind ci tuumaal yi ñu tuumaal sëriñ bi ak it li mu gis ci ay daan yi mu jàpp ne moo yell ci ñu teg ko ci kaw sëriñ bi. te daan yi ñu war a teg ci kaw sëriñ bi nag mooy nañu ko yóbbu Gabon mu am fay at bu mu gisati ay mbokkam bu mu leen tegati bët ba noppi tamit murid yu àndoon ak moom nañu leen tasaare maanaam nañu leen jëlee Touba googu ñu nekk delloo leen ci seen dëkk cosaan yi te it nañu leen surveiller bàyyi leen xel saytu leen ba kenn du génn dëkk cosaan yi nga nekkoon kenn du dem fenn te it kenn ci ñoom bu mu génn réew mi lu dul dafa tàggu Merlin dafa tàggu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di état bi ba mu jox leen ndigal ngir ñu door a génn loolu mooy daan yi nga xam ne moom lañ tegoon ci kaw